أعوذ بالله من الشيطان الرجيم بسم الله الرحمن الرحيم الحمد لله رب العالمين وصلى الله وسلم على سيدنا محمد وعلى آله وصحبه أجمعين السلام عليكم ورحمة الله وبركاته mbokki jullit yi ñuy topp ci jotaay yi nga xam ne bi koor gi dooree ba léegi ñu ngi koy ànd ak yéen fii ci béréb bu tëdd bii nii te mooy jotaay yi nga xam ne muassasatul Wafa bi huquqil iman moo koy ànd ak yéen ci weeru koor gi yépp dellusiwaat nañ tey jii ngir fas yéene dalal suñu mbokk di Serigne Mokhtar Mboup ci thème bi nga xamante ne annoncé woon nañ leen ko te mooy Sénégal bi ñu bokkee kon tey jii di juróom-benneelu fan insha allah Serigne Mokhtar Mboup moomu lañ ñu fas yéenee dalal fii ci jotaay bi xam naa ne bala ñu koy jox kàddu gi rek dañuy tënk aslëf ci ay yëngutoom tënk tamit aslëf ci ni nga xam ne noonu la waxtaan wi di tëddee insha allah mu jànge alquranul karim ni ko doomu soxna yépp defee fii ci Touba ci sëriñ bu ñu wax sëriñ Jibi Diop mooy ki nga xamante ne moo ko jàngal alquranul karim njàngum diineem tamit mi ngi ko defee ci ku ñu wax sëriñ Ibrahima Fall waaye nag depuis 2005 muy fukki at yi nga xamante ne moom la ñu weesu lépp dafa nekk di gëstu ci wàllu bokk gi ni nga xamante ne noonu la ko suñ borom subhanahu wa ta'ala tërale kon yaakaar naa ne tomb bi nga xamante ne moom lañu ko jox tey mu war cee waxtaan tomb boo xamante ne xam na ko ndax gëstu na ci lu mat fukki at mu jaar ci ay béréb yu bari tamit yoo xam ne béréb bu mu fa jaar ci wàllu googu rek ca lay waxtaan muy fu mel ne Diso FM jaar na fa amoon fa benn émission boo xamante ne jokk bokk la ko tudde woon jaar tamit ba tey ci Dunia ba tey tamit émission bu mel noonu rek la fa amee woon tudde ko jokk bokk kon yaakaar naa ne bokkoo googu nga xamante ne Sénégal noonu la ñu bokkoo buñ ko ci dee waxtaanoo tey jii kon jox nañ ko tomb boo xamante ne tomb bu mu xam la tomb bu mu maîtriser la kon ni ma ko waxee rek incha allah ni Sénégal bokkee ci la fas yéene ànd ak ñun tey jii nii xam naa ne ci njalbeen danañu andil li ñuy tudde ay néeg xam naa ne incha allah du ma ci xóot danañu andi néeg yooyu su ko defee tamit bu ñu indilee néeg yi ba noppi li nga xamante ne mooy kilifa yi nga xamante ne ñoo nekk ci yoonu murit danañu indil encore ni nga xamante ne noonu la ñuy bokkee ci biir néeg yooyu noonu bi mu ñëw nag mi ngi ànd ak suñu kilifa goo xam ne ku yàgg ànd ak ñun ci jotaay yii la béréb ba mu nekk tamit mu fay yëngutu ci yëngutu yu mel nii muy Serigne Saliou Mbacke moom Serigne Modou Fati Khari yàgg ànd ak ñun ci jotaay yi tey jii mu ñëw tamit àndaat ak ñun ci jotaay bii moom la kon Serigne Mokhtar bu àndal incha allah bu Serigne Mokhtar jeexalee ci waxtaan wi danañ ko jox kàddu gi incha allah su ko defee dana am. mbokk yi asalaamaaleykum wa rahmatullahi taala wa barakaatuhu. ñi ngi leen di nuyu yéen ñëpp te di leen ziyaare ci weeru sell wi waaye di jiital ci nuyoo bi ak ziyaar bi Sëriñ Sidil Mokhtar Mbacké di ñaan suñu borom yàggal ko fi lool tam ànd ko wér waaye di ziyaare mboolem njabootu Sëriñ Tuubaa Xaadim Rasul gépp di ziyaare ak a ñaanal Sëriñ Cheikh Xadi Mbacké di ñaan suñu borom yàggal ko fi lool tam ànd ko wér ak mboolem njabootu maam Thierno gépp di nuyu ak a ziyaare waa Al Wafa gépp
suñu jëlee nuyoo bi teg ko ci loxol sëriñ Ahmad mi nga xamante ni suñu teewaay fii ci moom la jaare ak sëriñ Modou Kara Diop teg nañ ko ci mboolem waalo faak yépp di nuyu ak a siyaare suñu mbokk yi ñu àndal di suñuy xarit di suñuy wëllëre di suñuy sëriñ muy sëriñ Saalihu Mbàkke mu sëriñ Modou Fati Xari ak sëriñ Xaadim Mbàkke Moustapha Abdou Aziz ca ñoom ñaar ñëpp kenn ku nekk di imam ci barab ba nga nekk ak sëriñ Cheikh Awa Balla Diop mi nga xamante ni fii la dëkk ci Daaru Muxti ak suñu waajur wee ñu àndal di sëriñ Thierno Mbuub di am mbégte lool ci suñu ànd bi ñu ànd ndax jataay bi waxtaan naa ci ak ñoom lu yàgg xamoo ni su ma ñëw ci jataay bi ñoom lay àndal kenn ku ci nekk rek jot naa cee waxtaan ak yow nga jox ma ci sa xalaat yàlla dogal tey bi may ñëw ci jataay bi ñu ànd kon ñu ngi leen di sant bu baax a baax te di leen ziyaare di nuyu mboolem ñi fi teew ñëpp xam naa su ngeen ma ko mayee ma nuyu mbokk yi nekk Daaru Muxti di suñu xarit di suñu soppe di suñu wëlëre muy sëriñ Basiru Mbàkke Abdul Xuloos ak waa këram ku ci mel ni soxna Maam Faati ak soxna Daba ak waa Daaru Muxti gépp bàyyiwuñ kenn mu mel ni comme ni ko mbokk mi waxee tey suñu teewaay fii mooy bëgg a leeral rek lenn ci ak bokk réew mi ni ñu bokke ndax thème bi mooy loolu mooy Sénégal genn mbokk la maanaam benn askan la bokk nag daa xaw a bari ay bokk dëkkandoo am na bokk taalibe ki nga bokkal barab booy liggéeyee sax bokk la waaye nag bokk gi ñuy waxtaane mooy bokk askan muy ak mbokk mu doon loo xamante ni lu am solo la ci doomu aadama ndax lu suñu borom dogal la kenn ci ñun ñi sàkkul sa bokki bopp kenn ku nekk rek yàlla moo dogal nga bokk ak diw kilifa gu mag wax démb rek bi ma koy woo mun ma Sëñ Tuubaa daana wax ni ak bokk lu jar a fonk la ndax yàllaa ko dogal kon bokk gii nag nga xamante ni moom la suñu borom boole Sénégal gépp ñuy benn bopp moom lañ fas yéene waxtaane ca Yonent bi sallallahu alayhi wasallam waxoon ni na ngeen xamlu ci seenu bokk lu ngeen mën a jokke ak bokk ndax ak bokk soo ko xamul doo ko mën a jokk nit ki soo ko xamee sa mbokk waaye boo xamee la nga bokk ak moom doonatul sa mbokk sa bopp nit ki soo ko xamee sa mbokk waaye boo xamee li nga bokk ak moom doonatul sa mbokk sa bopp ca bala ngaa xam nit ki ni ngay jokkalante seeni mbokk yéen ñaar nga xam li nga bokk ak moom kon loolu rek lañ fas yéene waxtaane ci ak bokk réew mi nag li ñu bokk muy Sénégal mu mel ni li fi nekkoon démb moom mooy ay buur ak ay sëriñ ay buur ak i doomi soxna ñoo fi nekkoon li tax bokk gi di genn am na ci ñoo xamante ni ay buur lañ tuub nañ jël doomi soxna am ci ak njaboot am nañ ci ñoo xamante ni ay sëriñ lañ tuubloo nañ doomi buur def ko soxna am ci ak njaboot loolu tax Sénégal gépp di benn bopp ñi ko def bari na waaye bu ñu tuddee ko mel ni Saaxewar Fatma nga xamante ni falu na guerre 36 ans fanweeri at ak juróom benn xëy ni day tuubi ci Maam Maxtaar Ndumbe bi mu demee ci Maam Maxtaar Ndumbe ca it booba boo tuubee faw Kajoor ak Bawol xam ba xam tuub gi tuubu lan la ndax amoon na li ñuy tuddee tuubu intérêt waaye Maam Maxtaar Ndumbe bi mu egsee ci bi Saaxewar Fatma egsee ci moom nga xam ni booba barget maanaam mën nañu wax ni buur boo xamante ni yaa yilif lu la neex nga def àdduna bépp di la déglu nga jekki-jekki ni tuub naa dem di toppi keneen loolu du lu yomb waaye tuub googu mbokk yi lan la jural Saaxewar Fatma ñaari xalif général yi ci jamono ji muy Serigne Sidi Muxtaar ak maam bu bi nga xamante ni mooy xalifa kulu waa Njaasaan yi ñoom ñëpp Saaxewar Fatma ay seen maam suñu duggee ci leeral yi insha Allah dinaa ko gën a leeral waaye li ñu bëgg a indi rek mooy bi mu tuubee
nga xam ni maam Maxtaar Ndumbe dani ko ngir ñu gëm ni tuub gi dëgg la mooy dëkk boo mës a yilif nanga fa taxaw yalwaan xam loolu du lu yomb dëkk bu mës a yilif rek saa xewar Fatma taxaw fa yalwaan Kajoor daane kon tuub gi dëgg la ci saa xewar Fatma mun leen nag ngir ma wan leen ni tuub gi dëgg la silmaxa naa ci lépp lu bon lu ma nekkoon sañ ci ab dëkk tudde ko silmaxa mooy cilmaxa mbaakol gi moo tax ñu naan cilmaxa bi mu defee loolu tamit ñu ne ko ngir mu gën a leer faaw nga jël doomi soxna ci la jële ku ñuy wax yàlla loo am ci Amadou Yàlla ak Aminta Yàlla moom suñu duggee ci leeral bokk gi dinaa leen leeral ni mu doonee maam ci ñi ma tudd léegi. Barget Téemoor Jóob ngir ñi ko xamul maam la ci sëriñ Soñ bu Jóob yaakaar naa xam ngeen ko bu baax a baax nguur na ba mu neex ko mu jekki-jekki ni nguur yàlla maanaam bàyyi naa nguur. Barget Téemoor moo jur Demba Téemoor moo jur Téemoor Guddi Jóob moom moo demoon Ndakaaru fekk fa jigéen ju ñuy wax Ngóone Mbeng mu feebar mu leen ndax su ma ko fajee di ngeen ma ko may ñu ne ko waaw mu faj ko ñu may ko mu am ca doom ji ñuy wax Jal Jóob mu sañ ci Ndakaaru moo tax ñu naan Ndakaaru Jal Jóob kooku mooy Barget Téemoor Jóob. Lat Joor Ngoone Latiir tuub na bi mu tuubee ci Mabba ñu bari tamit loolu lañ ko tegoon ndax li taxoon boo tuubee doon ab buur faaw Kajoor wala Bawal seen xel ñaar am lu ñuy xalaat booba da ngay gis koo xam ne day nekk dameel ndax boobu am na ay sëriñ yu fi nekk yoo xamante ni dara mun leen a jëlee ci seen ngor ak seen diine ak la nga xamante ni dañ ci topp suñu borom soo ñëwee di leen ñaan loo dañ lay wax ni la du ma ñaanal ab yéefar wala boo bëggee moom Kajoor wala nga bëgg moom Bawal faaw nga tuub moo taxoon su dameel yooyu ku ci masaana bàyyi nguur dem tuubi dañuy jàpp ni tuub gu tuubu intérêt la moo tax Lat Joor bi mu tuubee moom it ñu jàpp ni tuub ga tuubu intérêt la waaye moom it tuub ga da koo confirmé ba 1886 ni ko suñ borom moomee nga xam ne tuubug Lat Joor googee sax mbokkam Xaalima Jaxate Kala nga xam ne mbokkum Lat Joor la ñu bari dañoo jàpp ni dafa nekkoon di ko attir rek déedéet Lat Joor maamam ji jur yaayam Jaxate la sant muy Xabsa Jaxate maamam jooju ak ki jur Xaalima Jaxate Kala ñoo bokk benn baay muy Xabsa Mbàkke Jaxate ak Absa Jaxate maam Njàmme daa amoon Xabsa Mbàkke Jaxate ak Absa Jaxate Xabsa Mbàkke Jaxate moo jur Xaalima Jaxate Kala Absa Ngoone Jaxate jur Ngoone Latiir mu jur Lat Joor kon Xaalima Jaxate Kala ndijaay la ci Lat Joor at rek yóbbu ko foon bi Lat Joor tuubee Xaalima Jaxate Kala daa def ay bayit yu am solo bayit ay woy daan ni asaadixun ngeen baal ma nag arab yi moom arab yi géwël la bu dëngee ay borom xam-xam lay waxal xam naa li ma bëgg a wax ngeen xam ko rek asaadixun bi dihaay diini Lat Jooru daani am innama hamuhu fii saaka Kajoor loolu la Xaalima Jaxate Kala wax ndax Lat Joor daa tuub rek wala daa bëgg moom Kajoor ak Bawal waaye bi mu demee ba xam ni tuub gi dëgg la daa woyaat geneen xes da tudde ko busra laqad saada diinulaahi Lat Jooru fa ahilal yawma bi islaami Kajoor ay woykat fi nekk ay borom yi xam-xam xam nañ li Xaalima Jaxate Kala bëgg a wax nagu ñuul moom boo ca amee soow mu weex loo am jëlal ab géwél moom bu toogee fii di wax ay bayit moom bu ngeen déggaatee yeneen mu dëngin ngeen jàpp ko noonu rek waaye liñ bëgg indi rek mooy loolu moo fi nekkoon bu njëkk loolu moo fi nekkoon mu mel ni nag ñooñu ñëpp kenn leen meññ ñoo bokk ak bokk ndax yonent bi alayhi salaatu wasalaam mën nañoo yem ci moom xam ngeen ni mooy waajuru Fatimatu bintu Rasul Fatima Seydina Ali denc am ci Hasan ak Useyn Hasan moo jur Musanna mu jur Hasan jur Abdallah jur Muusa jur Daawuda jur Muhammad jur Yahya jur Sahid jur Abdallah jur Muusa moo jur Abdul Xaadir Jaylaani men Abdul Xaadir Jaylaani moo jur Itta mu jur Ibrahima mu jur Alin mu jur Abdurahman mu jur Omar mu jur Suufiyu moo jur ku ñuy wax Saamaan ibnu Suufiyu kooku moo njëkk sant loo ci Sénégal Saamaan ibnu Suufiyu moom gànnaar la jóge woon ñëw Sénégal bi mu ñëwee mi ngi wàcc Kajoor dëkk bu ñuy wax Sugeer ànd ak ay naar waaye bi mu ñëwee comme ay wolof la fekk te moom na arab lay làkk
jafe-jafe am na ndax xamuñu li ñuy wax moom it ñee xamuñu li muy wax waaye mi ngi ŋàbb alluwa ñi liyaarante moom ba yàgg xelam dem ci da mu yaakaar ne dañ ne ko li nga yor lan la xamul lu muy def mu bind ci suuf lawhu mooy alluwa foofu la loo jóge loo saamaan imi suuf yi moo njëkk sant loo ba léegi booy bind loo moom faaw nga indi ayin gi muy law kooku moo njëkk sant loo saamaan moom bi mu ñëwee fekkoon na fi buur bu ñuy wax ma jambal diiwaan Fall waaye ay at lañ dem rek fiiraange am ndax ñu bari dañu doon dem di seet saamaan indi suuf yi ndax am naar la woon mën a ñaan lool moo tax damay tooñ ñu sant loo ni leen ñaan yàgg na ci nit ñi di ko fekk si ñu ñëw ni ma jambal diiwaan Fall kii bu yàggee sa nguur gi lee mu daanu ndax Kajoor ak Bawol ñëpp ngi daw di ko fekk ma jambal daal koy sàkkal pexe daal koy rey waaye bi muy ñëw ànd naag ñaari doom ñu ay seex muy ku ñu wax walit ak wal mi ma jambal nag daa jël kay jigéen denc ko maanaam tuubloo ko jël ko def ko soxna kay góor mu delloo ko gànnaar wal mi nga xam ne moom la dencoon muy soxna si moo meññ ku ñuy wax laman dee ceefi njóogu laman dee ceefi njóogu moo jur Amari Ngoone Sabel ndax Sabel lañ jox ñoxoon njaay ku li ñu gaan mu am ci Ngoone Njaay Ngoone ñu jox laman dee ceefi njóogu mu jur Amari Ngoone Sabel Amari Ngoone Sabel moo njëkk a falu ci Kajoor ci néegu ab wagadu la Amari Ngoone Sabel moomu jël jigéen ñi ñuy wax tàkko yugu am ci ma sàmba tàkko ak ngookaan tàkko ak ma xuréja moomu jël jigéen ji wax xuréja kuli am ci biram mbàng xuréja kuli ak daaw demba xuréja kuli daaw demba moo jaay tubaab bi gore mooy gore gee Ndakaaru moom bi mu nekkee dammeel moo ko jaay tubaab bi waaye ma xuréja moom moo meññ yaa xam maasina ak ndaag maasina moo jur Amari Sekk ndaag benn borom yàlla na mooy waa cene ba yi yaa xam maasina meññ Ahmadu Roqiya mu meññ maam Cheikh Ibrahima Fall moo tax Cheikh Ibrahima bi muy ñëw ci Sëñ Tuubaa lu rëy ci saayir la woon ginnaaw ndax boobu ñi ko tee nekk dammeel bariwul te kenn ku nekk xamoon na li dammeel représenté ci réew mi noonu la bokkee ci côté waajurum bu góor suñu ñëwee ci côté waajurum jigéen dina leen wax ni mu bokkee ak maam Thierno kon foofu la ñuy xaw a taxaw tuuti rek ci ñaar ñooñ ci wal mi nga xam ne mooy jigéen walit bi nga xam ne moo dellu woon gànnaar walit bi mu demee gànnaar ndax comme fa la bàyyam jóge woon buur bi delloo na ko fa dafa takk soxna am na fa ay doom yi bari nañ waaye dañ ci jël benn doom muy caat mi muy ndis mi keroog bi Amari Ngoone Sabel mii ma wax léegi di dem di rey buur ba ca Jolof ndis mi moom moo ko ñaanal wax nañ sax toolu wëteen ba ndis mi moo ko joxoon mooy ndis mi loo am na ñu da koo may am na ñu da koo jaay bërki dem rek maa ngi dem archive nationale waaye dañuy bind ndis mi awan bi mbul a Amari Ngoone Sabel da koo jaay waaye jaayu ko da koo may ba tax na nekkoon na lu yàgg Kajoor ku mas a falu dameel di nga jël dara jox ko ñu sant loo biñ arrêté dameel lañ ko bàyyi waaye ku masaana falu dameel di nga jël dara yeew ko fa nga xamante ni ñu sant loo ñoo ko moomoon ba ci sama yaay mujj nekk dameel wala la joor ndis mi moom mbokk yi moo tax soxna su tudd Umu Kalsoom am ci benn doom bu ñu wax Aboubacar waaye laataa muy fer ndis mi da ko faa bàyyi ñëwaat Sénégal ndax ma jambal diiwaan Fall daal ni mu sacrifier baayam mu naqari na ko bi Aboubacar moom màggee nag laaj ana sa baay ñu ne ko ba laataa ngay fer la fi jóge woon Aboubacar ñëwaat Sénégal moom itam Aboubacar moom bi mu ñëwee Sénégal installé Kajoor ñaanal genn góor gu sant Guèye mu may ko doomam ju jigéen di ñuy wax Issa Guèye mu am ci ku ñuy wax Daam Issa Ngarxati ñi sant loo xam nañ ko baax a baax at ma jot dañ koy màggal Daam Issa Ngarxati moomu moo dem gànnaar delluwaat gànnaar jàng jël fa jigéen ji ñuy wax Fatimata Aydara am ci Omarub Daam ak Maxtaarub Daam ak Bintu mu ñaari góor ak benn jigéen waaye ñoo bokk ndey ak baay ñoom ñaari ñooñu muy Omarub Daam ak Maxtaarub Daam nag bi ñu màggee ñoom it dañoo ñibbi ci Sénégal bàyyi fa Bintu gànnaar la sëy fa la des am na fa ak njaboot boo demee gànnaar da nga fay gis ak njabootam
ay Sidi Yankoba am na ñoo xamante ni ñu leen xam lañ li may tooñe ñi sant loo ni leen ku ci dem gànnaar gis cim naar say boo nga ba tey ci moom ndax mën naa am seen ñaari maam ya bokk ndey ak baay ndax Omar bu daam la ak Maxtaar bu daam ak bintu moom daa des gànnaar fa la sëy am na fa njaboot. Omar ak Maxtaar jóge gànnaar ñëwaat Sénégal di ñëw ànd ak seeni doomu ak seeni bagaas bi ñu ñëwee ba Louga booba nag Louga tuddagul Louga booba ak soxna moo fa nekk maanaam jigéen ji màggat ñu naan ko as soxna su bari woon ak jur yaakaar naa boo demee Louga ba jamono jii di nga fa fekk quartier bu tudd Coxna foofu la jógee ñoom nag biñ ñëwee biñu egsee Louga rek ci guddi gi bu taw bu bari fekk biñu egsee ñoom ñaar muy Omar ak Maxtaar dañu ko toogal xaar ma fii comme dongo yi sonn nañ ca bagage yi diis na ma dem xooli dëkk ba ndax booba daam isa ngar xati mooy seen baay xam nañ seen baay faatu na waaye ndaam gu réy lañ doon xooli ba xam gent la wala géntu ba léegi ndaam gu réy màggal gi ma leen di wax ndaam gu réy lañ koy defe Maxtaar ni ko xaar ma fii ma dem xooli ba xam dëkk ba gent la wala géntu bi yàlla dogalee Maxtaar bàyyi ko Louga moom Omar di ñëw di xoosi ba xam dëkk ba gent na wala gént na ci guddi gi mu taw bu bari waa Louga gépp daane sëriñ bi ñu gisoon fii de bu fekkente ni bagage yi ak dong yi ci biti la ko fekk dina sonn lool ndax taw bu mel nii bi ñu xëyee di ko seet fekk mu rëdd aw rëdd bagage dara tooyu waa Louga ni ko déet yow moom doo mën a demee nii dañ lay téye daal koy daggal ab tool wax utal ko fu muy jàngalee te boobu loolu ab sëriñ di wër daal koy may soxna si tudd Awa Sarr mu am ci Baraan Awa ak Demba Awa muy ñaari doom bi Maxtaar dëpp see di ko seet si fekk moom ñu ñëw na fekk dëkk bi gent mu di ko defaraat xaw a am ab diir mu ñëwaat fekk mu yor soxna yori doom mu daan ne ko dama lay jël si suñ baay faatu na dëkk ba gent na waaye defaraat naa ko Omar ni ko fii moom mënumaa dem ndax lug naa fi loolu moo waral turul Louga lug naa fi mënumaa dem ndax waa dëkk bi jiir nañ ko teraanga takkal nañ ko soxna jox nañ ko ay tool waaye taxul booba Louga tudd Louga mi ngi tuddee tur woowu mi ngi génn ci ku ñuy wax mbërgu bala ñaan mi nga xamante ni Matar Naar yàlla Yuusu mi ko jur Baraan Awaa ko jur Omar mi may wax moo ko jur mbërgu bi mu demee ba mag ci sët yi ñuy looti sa dëkk bi moom it comme foofu maamam a fa nekkoon mu ñëw topp fi maamam jaaroon mu toog fa bi commandant yi ñëwee di looti sa waa dëkk bi mu xaw a sori ñu ne ko àndu sil mbërgu ni leen damaa bëggoon ngeen bàyyi ma fii ma barkeelu ndax sama maam moo fi lugoon ñu bàyyi ko foofa mu fay barkeelu ñu naan kër mbërgu bala ñaan moo waral ñu naan lugaloo kër mbërgu bala ñaan turu lug bi nag moom ci Omar mi la dëppe ci la jóge waaye ci mbërgu bala ñaan la Louga tudde Louga mbërgu ñi bala ñaan nag Matar Naar yàlla ñu soo ko jur Matar Baraan Awaa ko jur Baraan Awaa maami ñu bari la ci fii rawat na dëkk bi sëñ Cheikh Awa Balla ak sëñ Modou Awa Balla ci néegu geet bi su ma ci duggee dina gën a leer Maxtaarub Daam moom it moo jur ku ñuy wax Demba Binta ñaanal góor gu dëkk Jëmmooy Gay mu may ko doomam ju ñuy wax Senaba Gay moo am ci mbërgu Demba Senaba Gay muy maami sëñ Touba Aale Demba Senaba Gay mooy maami sëñ Moon Mustafa ak sëñ Baar ak ñu bay Njaay Demba Senaba Gay mooy maami Alaaji Malik Njugo Demba Senaba Gay mooy maami sëñ Daam Abdourahman Lo waaye amoon nañ ab jigéen muy Binta Sëy mooy maami maam Ceerno borom dëkk bi Senaba Gay moomee nag Aram Gay moom bokkal ndey ak baay mooy maami Cheikh Ibra moo tax Cheikh Ibra ak maam Thierno bokk benn néeg muy néegu gonjox ay gonjox lañ ñoo bokk benn néeg ndax ñoom dañ cee sëtoo néegub jaafuñ astaghfirullah jégal ma Sëriñ Tuubaa moo di gonjox ay ab jaafuñ maam Thierno ab jaafuñ la Cheikh Ibra ab jaafuñ li tax ñoom ñaar ñu bokk sëtoo nag seen maam yi sëtoo yëpp ay jigéen lañ ndax Aala Demba Senaba Gay ab jaafuñ la Mbërgu Demba Senaba Gay ab jaafuñ la Njaay Demba Senaba Gay ab jaafuñ la Njuga Demba Senaba Gay ab jaafuñ la ca ab néeg jigéen moo koy doon maanaam jigéen li ngay nàmp maanaam li sa waajuru jigéen doon moom ngay doon dañ koy nàmp men la waaye du genn sa baay moom mën ngeen a bañ a bokk am néeg waaye sa yaay moom lu mu doon moom ngay doon maam Mor Anta Sali ab siin la Sëñ Tuubaa di ab gonjox maam Mor sant ab siin la maam Ceerno di ab jaafuñ kon bokkuñu am néeg waaye kenn ku nekk la sa waajur bu jigéen doon moom ngay doon maam jooju bu dee jigéen la kooku doon lay doon moo tax Cheikh Ibra daje ak Cheikh maam Ceerno ci ak bokk foofu
muy Aram Gaye mi maami Cheikh Ibra. Aram Gaye ak Senaba Gaye ñoo bokk ndey ak baay. Senaba Gaye moo jur Binta Sëy mi maami maam Cerno Ibra Faati. loolu ñoo waral ñu dajee ci néegu gonjox su ma duggee ci leeral càllale gi dinaa ko leeral ba mu gën a leer. Mbargu Demba Senaba Gaye mooy maami Sëriñ Tuubaa ndax Maam Mor Anta Sali Anta Kan Saliloo Daam Buri Sam Balla Mbargu Demba. Njugo Demba Senaba Gaye mooy maami Sëriñ Daam Abdourahmane Lo. Sëriñ Daam Abdourahmane Lo nag ab wégéej la waaye Njugo Demba mooy maamam di ab jaafu ndax Murun Awa Jama la baayam tudd ma Sàmba Soxna Mataar Njugo Demba Senaba Gaye. Alaaji Malik Njaay Demba Senaba Gaye ndax Njaay Demba Senaba Gaye moomu moo denc ku ñu wax Kumba Caam di jigéenu maam ma Sàmba Caam mi doon jàngal maam ma Aara Mbàkke ak maam Maxtaar Ndumbe am ci Aram Lo. Aram Lo moomu moo jur Fawade Wele dem gaaya ca maam Ousmane am fa maam Alaaji Malik. Aale Demba Senaba Gaye mooy maami sëñ Baara ak sëñ Mourou Moustapha ndax soxna Aminta Lo xari maam Aminta yàlla ko jokkumba ak Daaru ñoom ñëpp Aale Demba Senaba Gaye mooy seen maam mooy seen baay. kon nga gis ni ñooñu foofu la ñu dayee ci ak bokk nga xam ni am na waaju ko doon wax sax di wax naan Senaba Gaye ca jëmmooy Gaye moo jur ki jur Serigne Touba. Senaba Gaye ca jëmmooy Gaye moo jur ki jur Alaaji Malik. Senaba Gaye ca jëmmooy Gaye moo jur ki jur Sëñ Daam Abdourahmane Lo. Senaba Gaye ca jëmmooy Gaye moo jur ki jur Sëñ Mourou Moussa Sëñ Baar waaye daal ni Senaba Gaye ca jëmmooy Gaye moo bokk ak ndey ak baay ki jur maam Cheikh Ibrahima Fall. kon noonu la ñu bokke suñu duggee ci biir néeg yi dinañ indi kilifa yi néeg yi nag ndax xam nga buñ nee Sénégal benn bopp la ba pare ñu bëgg lu ko waxtaanloo ci wenn waxtu ab géewul xam na bu xasee dugg ci benn kii mën naa saaraan moo taxoon sax ñu tënk ko ci ay kayit nii waaye suñu duggee ci biir néeg dinañ gën a leeral kilifa yi fi ñu daje ci néegub seey bi nag la ñuy gën a yaatal ndax sëriñ Ali Touré bu Fass Touré bi ab seey la jarbaatu sëñ Moon Moustapha la sëñ Moon Moustapha ab seey la sëriñ Mor Xuja Kumba maami sëriñ bi ma dendal ab seey la ak ñu baree bari suñu duggee ci néegi dañ ci gën a yaatal néeg yooyu nag nga xam ne jëmmi néegi rek buñ ci doon waxtaan fi la ñuy fanaan buñ doon nit néegi par benn am na gonjox am na seey am na doroobe am na aawel néegub aawel mooy sëñ Saaliw sëriñ Soyibu ak ñooñ bokkal ñooy ay aawel lañ jax réew mooy sëñ Fallu tey wax naa ko léegi sëñ Mourou Fall sëñ Baara géej la joor mi ma doon tudd léegi ab géej la sëriñ Ibra Mbàkke moom sëñ Mourou Moustapha waajuru sëriñ Cheikh Waalo sama xarit ba ab géej la dinaa ko gën a leeral ni mbokk ak la joor jaafuñ mooy ñi ma doon wax léegi muy maam Thierno Cheikh Ibra ak ñi ñu bokkal teejeeg mën nañ cee jàpp soxna May mu sëñ Tuubaa Xaadimu Rasuul ak ñu baree bari ak ma jaxate xari jang ab teejeeg la ñu xamul ma jaxate mooy maami sëriñ Basiiru Mbàkke Karaciel moo jur yaayam mook sëñ Bas mook sëriñ Koso Asulu ak soxna Mbenn mooy maami Seexloo Sotrakom moo jur yaayam kooku mooy ma jaxate ab teejeeg la néegub mégéej ni sëriñ Basiiru sëñ Cheikh Mbàkke Gaynde Fatma gomaay néegub gomaay sëñ Masamba soxna Isa Jéey moo def gomaay kon Mor Isa mi njëkk am ab gomaay la ak ñoom am fee suñu am sutuloo ñoom ñëpp ay gomaan lañ soño saa xew fan bi ma doon wax léegi ab soño la xagaan yi bari nañ xagaan suñ ko asuloo bi ma doon tudd léegi ak sëñ Bas ay xagaan lañ néegu wagadu am na géewul am na mooyooyu am na dëngéej am na sëñ bu xaalir ab dëngéej sëñ bu xaalir Mbàkke sëñ Tuubaa néegu wëlig mooy sëñ Mbay Jaxate mel ab wëlig la tëlig am na néegu wetar am na somboñ am na geet am na sëñ Cheikh Awa Balla ak sëñ Modou Awa Balla ay geet lay kon buñ doon lim néegi fi la ñuy fanaan waaye ngir ñu indi kilifa yi fi ñu daje ci biir néeg yooyu nag dafa am ñu ci njëkk a falu muy demee teñ Amari Ngoone Sabel mi moo doon wax nga xamante ni moo njëkk a falu di ab wagadu moo yooyu falu nañ fi waaye dañuy falu di sensante ba ñëw ci la sukaabi Ngoone Jéey bi ñu ñëwee ci la sukaabi Ngoone Jéey
géej gi nag dañoo xaw a way tuuti ñoom ndax 1719 ñoom lañ téye pouvoir bi daal ni léegi nangootuñ kenn falu ku dul ab géej nga xam ne 1719 ba 1886 ñoom rek ñooy falu waaye taxul ñu baree noonu ndax ay góor lañ doon jur amuñu woon ay jigéen damay tooñ ñi ci bokk naa leen yàlla da leen a faru ndax da ngeen imposé woon doole waaye yàlla da cee fanal kii da cee feeñal kii ma lasukaa bi ngoon jiyee ba ci Lat Joor nga xamante ni yaayi Lat Joor bi maami Lat Joor faatoo may si tend Joor bi mu faatoo problème am na ndax Lat Joor rek a war a falu di ab géej ak dameel Samba Yaaya wala dameel Samba Lawbe waaye ñooñu boobu ay printemps la ca Lat Joor fukki at ak ñeent la am ca su faluwul géej yi jeex moo tax ñu imposé Lat Joor moo tax jàmbaar la woon lool ko amul fit la bi ñu koy fal dameel mi ngi 16 ans la am fukki at ak juróom-benn xam naa léeg-léeg sax maa ngi jéglu ci ndax comme waxtaan yi may def ci rajo bi léeg-léeg da ngay tudd ay Lat Joor ak ñii lay nit woo la ni la ñooñu defuñu dara Sëriñ Tuubaa rek fi nekk ca muy lu wér waaye mbokk yi mbër ma da doon bàkku naan ku ni yàcc maa ko man ku ni yàcc maa ko man ñu ne ko seetil weneen bàkk ku ni yàcc moom ñëpp ko man ñii bu ñu jëmul woon dara wala defuñu dara suñu jàmbaar ji maanaam seen jàmbaar gi suñ ko waxee rek day gën a kaweel njàmbaaru Sëriñ Tuubaa gi ndax ñii ñu lim ñëpp man sama xalaatu bopp jéem nañ ba tëre Sëriñ Tuubaa ñëw mottali mission bi waaye li jar a fàttalik ñoom muy jom ak ngor aku fit lu ñu la wax dee koy dindi waaye léeg-léeg nit ñi dañuy xaw a jaaxal damay am problème léeg-léeg ci rajo bi léeg-léeg da ngay nekk naan Lat Joor Alburi nit ñi la kar ni la waaye yow Sëriñ Tuubaa rek fi nekk ngeen ko wax nga dëgg de Sëriñ Tuubaa rek fi nekk waaye bokkuñ ndax ñooñu dañoo def nañ seen kéemtalaay kàttan waaye Sëriñ Tuubaa daa ñëw mottali mission bi kooku moom kenn moom hors sujet laa ko tuddee bokkul sax ci course bi nga xam ne bi ñu indee Lat Joor fukki at ak juróom-benn ñu ne nañ fa la yaaj bi Ngoone Latir Demba War Sall daal ne moom mënut a dégg ñu ni ana dameel ñu ni ma nga ca ngéwal gay léttu ana Lat Joor ñu ne ko Lat Joor ma nga ca kokki mu ne nañ ko jëli fal ko ñu ñëw jëli ko boobu ñu baal ma ci kàddu gi mi ngi ci néegub góor ñu ne ko yow lañ def dameel fukki at ak juróom-benn jël aw fas jox ko mu war Demba War bi mu joxee Lat Joor fas yi mu war Lat Joor daa téye ci laab bi dàq fas yi ak ñaari tànk yi dawal Lat Joor dàqaat dawal ba fay sori bu dàqaat tiitu rafut deful dara Demba War ni ko ku la dénk réew mi nga yor ko mbokk yi ñooñu dañoo amoon aw fit dama am mbokk mu baax mu ñuy wax Ahmadou Bass day wax ni góor goo xam ni góor yi léegi góor goo xam ni boo ko tàccoo mu fecc boo ko dàqee mu daw ci léegi góor ñi ñoo dàq fecc jigéen mbokk yi loolu lu jar a bàyyi xel la man ñii ñu jar a roye ci ñoom la jom ak ngor ak fit Lat Joor du tiit fukki at ak juróom-benn mu xeex ci la njëkk def première xare 1842 gañe ko ñu def ko mu nekk dameel biñ ko falee dameel dañoo jël ay pees di ko ñeeme nopp yi di ko kepp yaakaar dina jooy wala dina raf moo tax bi ko Demba War ni ko mas ngaa tiit dañ ko luy tiit xawma luy tiit wax ma tiit ndax ma xam ko waaye mbokk yi ñooñu nga xamante ni mooy ñi ñu wax nii bi ñu ñëwee ba ci géej gi nga xam ni géej gi dañoo waxoon ni kenn du falu yàlla nga gudd fan waaye sàngoom des na sàngoom waxal sàngoom waaw sàngoom Moussa sa jaxate bi ci néegi insha Allah ak ala Jili Mbay mën njaay footu bi waxal sàngoom waaw toykala waaw néegu sàngoom waaw géej yi dëgg la waaw nga xam ni moo ñooñu li jar a roy ci ñoom muy jom ak ngor sëriñ Xaari Mbàkke mi ma àndal maamam sëriñ Abdou Aziz mu jur baayam daa fekk sëriñ Cheikh Mbàkke Gaynde Fatma Côte d'Ivoire fekk sëriñ Cheikh daa dem Côte d'Ivoire yàgg fa def fa ñetti weer wala juróom-benn weer te daw fa yàggi noonu sëriñ Abdou Aziz ñëw nuyu sëriñ Cheikh daan ni ko tukki bi dafa yàgg ma namm la moo tax ma ne naa dagg bi ñëw seet si la sëñ Cheikh keroo sama maam ji ñuy wax Assane ma roqee moo fa nekkoon ñëpp xamoon nañ ko di ab géwél bu mag day xool sëñ Abdou Aziz ni mu bóofu ci kanam sëñ Cheikh mu di ko xool ba yàgg mu ni ko sëñ Cheikh ni ko jàkk di ko xool mu ni ko ñaar nuru nga ko sa ñaari maam
sëñ Seex ne ko ban ak ban mu ne ko baaxi rak nuru nga ko sëñ Tuubaa nuru nga ko Birima baaxi rak ngir ma ba indi leen histoire bi ma bëgg a indi sëñ Tuubaa moom kenn xam na ni ñëpp xam nañ moo baaxi rak ndax ku am rak ju mel ni borom dëkk bi maam Cerno ak ñeneen ñëpp ñu baaxi rak li mu bëgg a wax foofu li yàlla dogal ci moom ay rakk ma ko njëkk naw muy baaxi rak Birima mii nag nga xamante ni moom mooy Birima Fatma Jubbu bokkut ak Birima Ngoone Latiir bi muy xareem bu mag boobu nga xamante ni Kajoor gépp dañuy dal ci kawam kere ñi mbokkal benn baay ñoo njëkk a jéngu daal di jël ndombay tànk yi leen buur bi joxoon yépp delloo ko Birima daal di koy xamal ni ko ñun ay rakki bi ay delloo ko buur bi ne ko ay rakki Birima la ñoo bokk benn baay ca Birima mag ju baax la kenn du ko fekk siin du ko fetal nga xam ne bi ñuy ñëwee ñoom li ñu wax Birima mooy dañ ne ko bu subaa ca xare ba bala ngaa war baal bañ dee ba jeex mbokk yi anal kanal sa doom baay jaral loolu bu subaa ci xare bi bala ngaa laal sa fas baal ñun ñi nga xamante ni ñoo bokk ak yow baay baal ñu dee ba jeex loolu taxoon sëñ Seex Mbàkke sëñ maam Asan ni woon sëñ Seex yaa baax ay rak kon mbokk yi ñooñu ñu jar a fàttaliku lañ ci jom aku fit ak ngor mu mel ni tamit tànnoon nañ ci li nga xamante ni moom mooy néegi néegu sey tudd naa leen ko léegi muy sëñ Moodu Moustapha sëñ Moodu Moustapha ab sey la sëriñ Murtala mi mu bokkal sëriñ Touba Xaadimu Rasuul ab sey la ndax ñoom ñaar dañoo bokk sëriñ Touba waaye am na foo xam seen ñaari maama toppante bokk ndey ak baay ndax sëriñ Murtada soxna tuuti Fat Takko Binta Salamata ñaan Ngóone Mbóot Anta Gajaga Njaay Dikka Issa Jéey Fature Ñang Asta Fall moomu ak Binta Fall ñoo bokk ndey ak baay Binta Fall mooy maami sëñ Moodu Moustapha ndax soxna Amintaloo mi ko jur xëy maam Aminta yàlla xuju kumba Jayla Kebe Fatma Sàmm Warxa Jaañ Aram Joor Penda Fall loolu tax ñu dajee ci néegu see bi waaye xuju kumba Fall mi ñu bokkal ndey ak baay moom it mooy maam yi kañuy wax Birima Fall yaakaar naa ñu bari ci Kocc Barma lañ ko gën a xame muy Birima Fall muy Kocc ak Alburi ab seey la Binta Penda Fall mi maami sëñ Moodu Moustapha ak Asta Fall mi maami sëriñ Murtada ak xuju kumba Fall mi maami Birima Kocc ak Fatma Fall mi maami Alburi ñoo bokk ndey ak baay loolu mooy néegu seey bi wax naa leen léegi sëriñ Adi Touré bii ndax Penda Buya ab seey la ndax ci néegub seey bi la bokk ndax ndaag ak Mareema ak xarimaam ak Penda Buya ñoo bokk ndey ak baay Aminta yàlla moom saaxeer Fatma leen jur waaye Aminta yàlla mu leen jur yàlla xuja kumbaa ko jur yàlla xuja kumba sëy Jayle Kebe Fatma Sàmm Warxa Jaañ Aram Joor Penda Fall mi néegu seey bi kon Penda Buya moom ab seey la Penda Buya nag moo dem kër xaali ama soxna Mbàkke am fa soxna Mbàkke Jaxate soxna Mbàkke Jaxate dem kër xaali ma Jaxate kala am fa soxna Mbàkke maanaam Penda Buya daa dem kër xaali ama soxna Mbàkke Awa Ñang mi nga xam ne soxna Mbàkke Awa Ñang taw maamaara ma ko jur am fa soxna Binta Jaxate ak soxna Mareema soxna Binta Jaxate moomee moo dem kër xaali xaali ma Jaxate kala am fi soxna Mbàkke Jaxate soxna Mbàkke Jaxate moomee la Serigne Ali Touré Serigne Cissé Touré bu Faas Touré denc am Serigne Ali Touré kon Serigne Ali Touré jarbaatu Serigne Moodu Moustapha la xarimaam mii maami Serigne Moodu Moustapha jur Aminta xarimaam mu jur Serigne Moodu Moustapha ak Penda Buya mii maami Serigne Ali Touré ñoo bokk ndey ak baay waaye Penda Buya daa dem fu ñuy wax wur almaadi am fa Ibra Penda Buya ba ak Sadio Ba Ibra Penda Buya ba moomu jëlaat jigéen ji ñuy wax Roqiya Xuja Kumba Jóob mi bokk ak moo Xuja Kumba maami sëñ bi ma dendal ndey ak baay ci néegub seey am ci doom tudde ko yaayam muy Penda Buya ba nga xam ne Penda Buya ba moom mbokk yi li tax am néeg lu am solo la bi soxna Amintaloo nelawee ku tedd ki di wërluwaat ci néegu seey bi soxna Penda Buya moom lañ ko jox yaakaar naa mooy waajuru soxna Faati Mbàkke bi jur sëñ Moodu Mbàkke Gelongal ab seey la sëriñ Mor Xuja Kumba ab seey la sëriñ Mor Xuja Kumba
waaye Mor Xuja Kumba ma Samba Anta Ceeboo ko jur ma dun pend bu ya maa Maxtaar Ndumbe. Mor Xuja Kumba ku barkeel la nee nañ dundul ñu ñeent fukki at yu mat waaye moo jur soxna Isa Diop mu jur sëñ Masamba moo jur soxna Matar Anta mu jur Faati Xariloo mu jur sëñ Mourou Faati Xari waajuru sëriñ Saliou mi ma dendal barkeel na lool ak njabootam ci yoon wi. Mor Xuja Kumba moomu ab seey la. ab jax réew néegub jax réew nga xam ni mën nañoo wax sëriñ Fàllu Mbàkke ak soxna Mareema Kunta mi mbokk lépp. soxna Mareema Kunta nag daa dem ci doomi nijaayam wala doomi bàjjanam ni sëñ Masayer Sylla mi nga xamante ni soxna Asu Mbàkke mi ko jur Maam Mor Anta Sali ko jur am ci soxna sëriñ Maxtaar Sylla ak ku ñu wax soxna Mbenn Sylla soxna Mbenn sëriñ Seex Mbàkke Gaynde Fatma moo ko yoroon am ci soxna maam Faati Nay dañu koy nuyu baax di ko siyaare ñooñu nag seen maam mooy Fakuma Mbóoj mooy ab jax réew ndax Fakuma Mbóoj moom mbokk yi moo jur Roqee Jóob Roqee Jóob la ku ñu wax Maxtaar ndax Madun Pend Maxtaar Ndumbe ak Madun Ndumbe ñoo bokk ndey ak baay Madun Ndumbe jël ko am ci tóoj ak Anta Dikke Anta Dikke moom moo jur Absa Saar mu jur Mati Sànq mu jur Umu Kalsoom mu jur Mati Ñang moo jur soxna Awa Busa mi waajur Sëriñ Fallu kon Cheikh Mamadou Fadal ab jax réew la soxna Mbeen Ngaaw waajur Sëriñ Modou Lo Ngaaw ab jax réew la soxna Faati Xuja waajur soxna Mbeen Ibra Faati Mbàkke mi ko jur Maam Balla Isaa ko jur waaye ci néegub jax réew la kon Sëriñ Modou Lo ab jax réew la ndax nee naa lu sa waajur jigéen doon moom ngay doon waaye soxna Mbeen nag dañ ko joxoon Sëriñ Mbay Jaxate maam ci soxna Jaxate soxna Jaxate la tudd. néegu ku tedd kii xam ni mel na mbokk moom barki dem bi may wax ak moom dañu ma Sëñ Tuubaa fa mbokk ma ne ko ab gonjax la mun ma gonjax ci gën mun ma ko néeg yëpp gonjax ci gën néegu gonjax bi ndax soxna Jaara dafa am ñu mbokkal ndey ak baay muy Mati Busa ak Xuja Busa Mati Busa moo jur Njoogu Mati moo jur Sëriñ Baara Ñang ak soxna Faat Ñang Sëriñ Baara Ñang mooy waajur góoru Sëriñ Sadeex Ñang soxna Faat Ñang ñu dénk ko maam Ceerno borom dëkk bi maam Sëriñ Abdourahmaan waajur Sëriñ Mbàkke Daba Saar Xuja Busa mi mbokkal lépp moo jur Xuja Sil mooy waajuru Sëriñ Ibra Xuja ñooñu ci néegu gonjox la waaye ñu gis ni néegu bi nga xamante ni ci la maam Cheikh Mbay mooy sëriñ bi ñëwoon léegi di wax maam Cheikh Mbay bu Louga ak Baye Jili Mbay ni ñu bokke ak Sëriñ Tuubaa ndax Jaxeer Bajaan la ak Paan Bajaan ak Daaro Bajaan di ñetti jigéen ñi bokk ndey ak baay Mbersegaan Juuf la seen baay tudd buurub séeréer la Mbersegaan Juuf Kodu Jóoba ko jur Penn Njaay Kumba Maalik Taayum Baal Baalub doom si dang ci dang nga xam ne Sëriñ Tuubaa da nga naan soxna Jaara Maam Asta Waalo Ndumbe Daaro Penn Kamara Anta Ture Jekka Joor Coor Paan Bajaan Baye Jili Mbay Xëri Sàmba Ture ay sama may ma may Anta Jaañ Binta Jóob soxna ñaan kanni baro Kuré Yaasin Jeng Jaxeer Bajaan Baye Cheikh Mbay Xadija Jee Ture Jama Jóob Xuja Penda Asta Sekk Jee Ture Kuré Ja Daaro Bajaan kon ñooñu la sëñ bi bokkal am néeg bari nañ lool ci néegu gonjox bi waaye li ma waxoon ne waxtaan wi moo tax ñu bari dañuy xool kenn ku nekk ca néeg ba nga bokk ñu xool ñenn ñu ci tudd ba léegi waxoon naa leen léegi néegub dëngéej nga xam ni soxna May ak soxna Moomi nga xam ni Joor Sila Libaas ak Faat Sila Libaas ci lañ bokk Libaas mu me jëng mooy seen baay Sëriñ Moodu Busa Jeng ci la bokk ndax Salamata Ngoone Mbooj ak Bale ñoo bokk ndey ak baay Bale moo dem ñoom rek am Faati Bale dem ñi ngeen sam-sam am fa Sëriñ Balla Seck moo jur soxna Mbenn Seck ñu yóbbu ko Guyaar Jeng ci sëyeen sëñ ma Yaasin Umbi Jeng moo am soxna Busa Jeng ñu dénk ko sëñ Fallu moo am sëñ Moodu Busa Jeng moom ab teejeeg ak sëñ Moussa Nawel sëriñ Sidi Mbacke Abdoulaat ak ñu baree bari ci néeg boobu la ñu bokk néegu géej bi ñu doon wax léegi nga xam ne ci la Lat Joor bokk nga xam ne wax naa leen ñoom téye nañ pouvoir bi lu yàgg sëriñ Ibra Amsatu
mi nga xamante ni Kumba Sàq ko jur Absa Touré mi waajuram Kumba Sàq ko jur Kumba Sàq jee sugeer Kumba nay debba su ko nag ak Ngoone Latir mi jur Lat Joor ñoo bokk ndey ak baay looloo waral Lat Joor ak Serigne Ibra Absatu bokk am néeg Serigne Mustahin Baara mu Serigne Baara maamam ji jur yaayam Lat Joor a ko jur muy Bambi Ndambaaw Njaay moom la Lat Joor njëkk a jël Ndambaaw Njaay la Lat Joor njëkk a jël am ci Bambi Ndambaaw Njaay moom la Lat Joor njëkk a gis ci doom moo jur Fatfal Bambi Serigne Baara denc ko am Serigne Mustahin moom da nga naan Serigne Mustahin Fatfal Bambi Lat Joor loolu tax mu doon ab géej ab daroobe néegub daroobe dañuy wax ne daroobe dawul ngor jaayul ngorom wurus la ñuy bënnoo sëñ Amadou Muxtaar xalifa Daaru Xudus ab daroobe la soxna Sooda Jóob mi waajuram Mareema Jóob ngura fàddaam njaga isa waaye Sooda Jóob Mareema Jóob faatiloo xarjetanaan jay la kebe mati faal yore asukan xaali amal faal bu pir sëriñ pir xaali amal faal bu pir maam la sëriñ Amadou Mokhtar am na fu mu ci daje ak sëriñ Bay Jaxate ñoom su ma duggee ci néegu wala bi sëriñ Bay Jaxate naa ko leeral maam Mahara Mbàkke tamit ab daroobe la maam Mahara Mbàkke sëriñ Abdou Samad mu sëriñ Sohaybu ak sëriñ Amsa ñooñu ay daroobe lañ ñoo Baye Galo Mbay ñoo bokk am néeg ndax Baye Galo Mbay muy Galo Anta Ñaan ak Serigne Mbay Anta Ñaan ak ma paati Anta Ñaan ñoo bokk ndey ak baay Anta Ñaan seen ndey xumma la sant dëkk Ngalik waaye Anta Ñaan xumma Xëri Njaay jéng ko jur Mamar Aminta soxna ñaan saa xewar faat Mamar Aminta Xëri Njaay jéng moomu nag ak Binta Jang ñoo bokk ndey ak baay Binta Jang moo jur Anta Gay moomee nag moo jur Ami Jóob mi meññ soxna Maga Touré mi demoon mbusoo bi am fa soxna mooy busa suñ soxna bu denc ko am suñ Abdou Samad ak suñ Amsa ak suñ Fallu ak ñu bokkal ñëpp kon ñooñu ay drobé lañ ci néeg bi lañ bokk suñ Bay Fallu ab drobé suñ Maam Busa Mbàkke wilaay ak ñun ñëpp ñooñu ay drobé lañ ci néeg bi lañ ci néegub drobé boobu lañ bokk ba tey ci néeg yi waxoon naa leen sëriñ Abdou Xaadir ab dëngéej mook sëriñ Modou Bousso imam bu Taïf ak sëriñ Njóogu Mbàkke mi nekkoon ci jumaa ji ak sëriñ Modou Dem bu Ñaareem ñoo bokk am néeg ndax soxna May sëriñ Abdou Xaadir ak soxna May ak soxna Xadi Xaysa Balla mi seen waajur Maam Balla Xaysa Balla mi jur soxna Mbàkke mu jur soxna Aminta Kanni Maam Balla Isaa ko jur nga xamante ne Xaysa Balla moom Balla Isaa moo jur ñi muy soxna Kanni Mbàkke mu jur soxna Aminta Kanni waajur sëriñ Abdou Xaadir ak soxna May ak soxna Xadi ak soxna Aysa Mbàkke mi jur ñett ñi muy Anta Ba mi jur sëñ Modou Boussa ak Jama Ba mi jur sëñ Njóogu Mbàkke ak Aminta Ba mi nga xamante ni moo jur sëñ Modou Dem bu Njaareem kon ñooñu ñoo si Abdou Xaadir ñoo bokkum néegu ay dëngéej lañ am na tamit lu ñu tudde wëlik nga xamante ni mooy ci la sëñ Bay Jaxate bokk sëñ Bay Jaxate soxna Faati Jaxate Asu Mbàkke Jaxate ñoo bokk ndey ak baay sëñ Bay Jaxate la ak soxna May Jaxate Asu Mbàkke Jaxate ak soxna Faati Jaxate ñooñu ñoo bokk ndey ak baay maam ma Penda Kumba Fall la seen yaay tudd Xasta Ba Matar xaali suwaare yoro asukan xaali amal faal bu pir mooy seen maam soxna May Jaxate sëñ ma Sàmba lañ ko joxoon mu am sëñ Moodu May ak ñi mbokkal soxna Faati Jaxate moo jur soxna Busa Silla mi waajuru soxna Daba Busa mi waajuru sëñ Abdul Wahab ak sëñ Bass Abdou Xaadir ak ñi mbokkal waaye moo jur soxna Njaxat Ñang ba tey mi jur sëriñ Habibum sëñ Fallu ñooñu ci néeg boobu lañ bokk waaye Asu Mbàkke Jaxate mi ñi mbokkal ndey ak baay tamit moo jur Anta Touré moo dem ko sëñ Moon Mustafa am sëñ Saaliw Mbàkke ambassadeur ñooñu ci néegu wëlig bi lañu bokk néegub wëlig muy néegub sëñ Bay Jaxate waaye ba tey sëñ Bay Jaxate xaalima Jaxate kala mi ko jur monsieur daadoo ko jur daado ko jur kumbaa ko jur muy dem daam néeg bi ñu doon tudd léegi ci maam Cerno Birahim muy néegub jaafu ak it ni ñu waxe woon ni la bokki ak sëñ Tuubaa xam naa am na loo xam boo ko dee wax faaw nga leeral ko bind sëy mi ma leen waxoon ni leen mook mbërgu Demba Seneba Gay ñoo bokk ndey ak baay maami sëñ Tuubaa bind sëy moom moo jur ku ñu wax Fatim Jeng mu jur Ngooni Touré mu jur Kura Njaay mu jur Kumba Lawbe Njaay mu jur Maram Xàcc moo jur Xabsa Lawbe Mbàkke
Xabsalaaw bi Mbàkke moo dem ko sëñ Kokki Njëge Isa Jéey am fa soxna Faati Isa soxna Ndumbe Xari ak soxna Aminta Njag kon ñooñu ci néeg bi lañu bokk ndax ay jigéen lañ. soxna Ndumbe Xari moo jur Modou Pend Buya mu jur Basiiru Jóob mu jur soxna Daba Jóob mi nekk sëñ Basiiru Abdou Xuloos di waajuru soxna maam Faati ak maam Cerno ñoom. soxna Aminta Njaga moo jur soxna Faati Sàmba ak sëñ Maxtaar Sàmba waaye ku tedd ki da koo denc am ci soxna Asu Mbàkke Mbàkke Kajoor moom ci néeg bi la bokk ndax soxna Asu Mbàkke Mbàkke Kajoor moomu soxna Faati Sàmba mii waajuram Aminta Njaga ko jur. Aminta Njaga ak Faati Isa ak Ndumbe Xari ñoo bokk sëñ Kokki Njëge Isa Jéey ak soxna Absalaaw ba Mbàkke. Aram Gay mi meññi maam Cerno nag li mu bokk ak Seneba Gay Seneba Gay mi meññi Binta Sëy mi nga Aram Seneba Gay mi jur Binta Sëy mi meññi maam Cerno lu mu bokk ak Aram Gay ndey ak baay. Aram Gay moo jur Kumba Jaañ mu jur maam Jaañ mu jur soxna Balla soxna Balla moomu nag moo jur Seynabu Njaay Seynabu Njaay moo doon kër Ahmadu Roqee am fa maam Cheikh Ibra waaye bi sëriñ Ahmadu Roqee jiitu jee soxna Seynabu Njaay daa delluwaat ci ku ñuy wax Isaa Alima Jóob am soxna Asu Jóob Cheikh Ibra am na kenn ku mbokkal ndey ak baay waaye am na ku mbokkal benn ndey ku ñuy wax soxna Asu Jóob sëriñ Daaru Asan lañ ko denc ndax Cheikh Ibra ak sëriñ Daaru Asan seen ñaari maam yee toppante Njaay Faat Sayer Maram moo jur Njaay Faat ma Jaara ak Roqee Njaay Roqee Njaay moo jur Ahmadu Roqee mu jur Cheikh Ibra Njaay Faat ma Jaara jur sëñ Moor Njaay mu jur sëñ Daaru Asan moo taxoon jigéenam bi mu bokkal benn ween muy soxna Seynabu Njaay moom Cheikh Ibra jox ko sëriñ Daaru Asan am sëñ Ousmane sëñ Abdourahim ak sëñ Abdou Xaadir waaye benn jigéen la ci am benn jigéen muy soxna Busa moo dem ko sëñ Balla Coro am fa sëñ Abdou Mbar ak sëñ Bay Bàkk Jaaxal kon ñooñu ci néeg bi lañ bokk ay jàppum bi néegub geet bi nga xam ne bi may ubbi waxtaan wi tuddoon naa leen Omar Daam mi desoon Louga nga xam bi ñu ko mayee soxna soos da caa amoon ku ñu wax bi ñu ko mayee Awa Sarr da caa amoon Baraan Awa ak Demba Awa nga xam ne Baraan Awa moomee moo jur Daam Sena ba mu jul Balla Baraal Maam Jeng Balla Baraal Maam Jeng moomee nag moo jël jigéen ñi Warax Mbooj am ci Maam Jeng Warax Mbooj Faati Balla Warax Mbooj ak Awa Demba Warax Mbooj ñu ñetti jigéen ñu bokk ndey ak baay Awa Demba Warax Mbooj moo jur Xabsa ak Bale ak Joojo Xabsa moo jur Aminta Ñaan mu jur Soxna Loo Jóob mu jur Sëñ Mbàkke Soxna Loo Bale moo jur Sëñ Daam Bale mi nga xam daa dem ko Sëñ Masamba dañ fa jigéen ci ñuy wax Soxna Daba mooy taawam bu jigéen su mu juumul am fa Sëñ Modou Lo ak ñëw bokk Sëñ Daam Bale Faati Balla Warax Mbooj dem ci ku ñuy wax Asan Jëm dem ci jur Asan Jëm ak Balla Jëm dem ci góor gu ñuy wax Samba Ambu Awa Gueye am ci Asan Jëm ak Balla Jëm Asan Jëm moo jur Mariama Jeng mi waajur jigéenu sëriñ bu benn bu seete bem nga xam ni kon ñooñu seen maam ñoo toppante bokk ndey ak baay Maam Jeng Warax Mbooj Faati Balla Warax Mbooj ak Awa Demba Warax Mbooj ñooñu ci néegub geet lañ bokk ay geet lañ suñ ci xaw Balla ab geet la suñ seex say ndax soxna Faati Balla mu demee ko suñu am sa soxna say jaxate la fa am dénk ko suñ sa mu am ci sëriñ Cheikh say moom it ci néegub geet bi la bokk geet yi tamit yaatu nañ ndax geet yi dañoo toogoon ba yàgg juróom-ñaar ñu góor juddu ci ñoom geet nag njaa fële lay dëkk Jolof moo tax ñu naan geddoo geet njaajaan njaay moo jur geddoo geet foofu la jógee waaye nag ñu daal leen di catu daal ne leen ñii de xam naa buñ màggee ñoo yilif réew mi ndax juróom-ñaari góor ñi moom buñ màggee ñoo yilif réew mi après nag ñu arrêté foofu lañ yem góor judduwaat ci ñoom def nañ ñett téeméer at yoo xam ne góor amul ci néeg boobu moo tax geet yi yaatu nañ buñ bëggoon a waxtaan ci geet yi dina xaw a bari lool kon xam naa ñu xam ne cat moom ba léegi mi ngi fi rek néegu awel muy sëriñ Saaliw Sëriñ Ablaat Sëriñ Soñu nga xam ne soxna Mariama Jaxate Moodu Asta Jaxate mi ko jur Masata Bintaa ko jur Modum Kala Jaane Masata Baaba ak Njàmme Baaba ak Aymiiru Baaba ñoo bokk ndey ak baay baabam dikkam Xari Njaay Alsaan Kumbam Jaxate muy Alsaan Kumbam sëgg jéy la yaayam tudd Yéeru Tàkk Caam Musaa Farimata Jang Amar Kaba ñi sant Jaxate moom koo ci weesoo la Amar Kaba génn réew mi Amar Kaba moo ñëwoon ci réew mi dem Ngaañax jël fa jigéen ju ñuy wax Farimata Jang am ci Musaa Farimata fii la Lat Joor daje ak sëñ Saaliw ci ak bokk ndax Ñàmme Jaxate mii bokk ak Masata Jaxate maami sëñ Saaliw moo jur Xabsa Ngoonu Jaxate mu jur Ngoone Latiir mu jur Lat Joor te Ñàmme Jaxate ak Masata Baaba ñoo bokk benn baay ñoo bokk baaba dikkam Xari Njaay
baaba dikkee moo jur Modou Kala Jaane mu jur Masta Binta mu jur Modou Asta Jaxate Modou Asta Jaxate mooy waajur soxna Faat Jaxate ak soxna Marama Jaxate mi meññ Sëriñ Saaliw ak ñeneen ci def soxna Coro Jóob mi nga xamante ni Ngoone Kumba Jeng mi ko jur Kumba Jeng mi ko jur Birima ko jur nga xam ni soxna Coro daa njëkk a dem ci kër Yaasin am ci la seen ak debbo nga xam ni mbokk yi liñ doon wax ci départ bi nga xam ne ñii liñ doon def ak li Sëriñ Tuubaa doon def bokkuñ soxna Coro bi muy ñëw kër Mamoor Anta Sali daa indaale ay jaam ak yépp waaye bi mu ñëwee gis Sëriñ Tuubaa xam ni lii moom leneen la mu ni jaam yi dellu leen daal di takk ndigam laxasaay lan la ko suñ borom faye tey imaam yi nekk Touba yëpp sët soxna Coro Jóob la imaam yi nekk Touba yëpp sët soxna Coro Jóob la sëriñ Modou Mamoun Boussa Assane sëriñ Modou Mamoun Boussa moo jiite ci jumaay Sëriñ Tuubaa yaakaar naa kenn doon ko présenté sëriñ Modou Boussa mi waajuram soxna Xari Mbàkke mi ko jur soxna Coro Jóob ko jur sëriñ Cheikh Bara Karim mooy imaamu Guy Mbind sëriñ Cheikh Bara Karim sëriñ Abdou Karim mi ko jur soxna Seynabu Aydara mi ko jur Kumba Tay bi mi ko jur soxna Coro Jóob ko jur sëriñ Fàllu Bousso Xasan sëriñ Xasan Bousso mi ko jur ak sëñ Modou Bousso mii ñoo bokk ndey ak baay sëñ Modou Bousso moo jur sëñ Modou Maam Bousso sëñ Fàllu Bousso Xasan moom ca aj ga la des moo àndoon ak sëñ Abdou Xaadir des ci aj ga sëriñ Fàllu Sërif mi nga xamante ni sëriñ Abdou Mbar mi ko jur sëriñ Balla Coro ko jur soxna Coro Jóob ko jur ak ñeneen ak ñeneen ak imaam yu bari yoo xam ne ña nga fa loolu la suñu borom fay soxna Coro Jóob kon li ma doon wax ni mbokk yi ñi nga xamante ni ñooy niti démb ya rawatina jigéen ñi am na loolu loo xamante ni lu jar a roye ci ñoom la ak bokk nag ndax sëriñ Saaliw mi bi ñuy waaj màggalu sëñ Masamba gi dañ ne ma conférence bi ñu ngi ko tuddee sëñ Modou Moustapha ma ne ko tuddee nañ ko mbokkam Binta Faal mi jur tafsir Maxtaar Bintaloo tafsir Maxtaar Bintaloo jur soxna Amintaloo mu jur sëñ Modou Moustapha ak Xuja Kumba Faal mu jur Moor Xuja Kumba mu jur soxna Isa Jóob mu jur sëñ Masamba ñoo bokk ndey ak baay ñoo bokk ndey ak baay sëñ Modou Moustapha sëñ Masamba baay la ci moom waaye am na koo xam ne seen ñaari maam yi ñoo bokk ndey ak baay kon yaakaar naa loolu tamit di lu am solo ci ak bokk am na lu ñuy tuddee néegu wégéj waxoon naa leen ko léegi mooy sëñ Basiiru ak sëñ Seex ndax mbiru yang ku ñuy wax mbiru yang moo jur Roqaya mbiru Fatimata mbiru Yàlla mbiru Aminta mbiru ak Joor mbiru ñu bokk ndey ak baay Roqaya mbiru moo jur Wàcciit mu jur soxna Fatma mu jur sëñ Seex Fatimata mbiru moo jur Alsaan moom moo jur Xari Gumba moo jur soxna Binta Jaxate muy waajur Sëriñ Muntaxa Mbàkke mu baax mi Yàlla mbiru moo jur Xari Jang Yàlla mbiru mu jur soxna Fatimatu ma muy waajur Sëriñ Basiiru Aminta mbiru moo dem Lappe am fa Daam Aminta ak Sugu Far Daam Aminta moo jur soxna Roqaya mi waajur Sëriñ Moodu Roqaya ak soxna Aminta mi waajuru Sëriñ Seex Bambali Joor mbiru moo jur Sëriñ Pil Demba Fall Joor Sëriñ Pil Demba Fall Joor moomee nag moo jël jigi Sadio bi mu leen doon wax ci néegu seey am fi Moodu Fall Sadio ak Faati Fall Sadio Faati Fall Sadio moom la maam Ceerno denc am Sëriñ Seex Faati Fall waajur Sëriñ Maas Mbàkke sama xarit ba yàlla na ko yàlla yërëm moom njëkk a yóbbu reportage waaye Sadio ba moom daa delluwaat kër maam bu naama kër maam bu naama Bekkaay am fa Sëriñ Moodu Kunta mooy waajuru maam bu mi xalifa général kulu Njaasaan moom laa leen wax leen ni saa xewar Fatma tuubam nga loolu la ko jural ndax ñaari xalifa général yépp mooy seen maam ndax maam bu mi di xalifa général bu Njaasaan Sëriñ Moodu Kunta mi ko jur Sadio baa ko jur Ibra Pend bu yaa ko jur saa xewar Fatma ko jur Sëriñ Sidi Muxtaar soxna Amintaloo mi waajur Sëriñ Baara mi waajuram soxna Amintaloo xari maam Aminta Yàlla saa xewar Fatma kon foofu lañu daje ci ak bokk
nga xam ne damay faral di wax ni ndax nit ñi Sénégal xam nañ liñ bokk, ndax nit ñi bàyyi nañ xel liñ bokk. boo dee xool ñëpp ñoo bokk menn maam. ca ñi ñu doon wax léegi nga xamante ni ñoo tuub dugg ci diine lislaam yàlla dogal ñu am ci ak njaboot gi mel nii ñu mel ci diine, loolu yaakaar naa yàgg na ci lislaam yàgg na fi, ndax niñ koy waxee rek ñu leen mënoon ci ak cedd ñoo leen mën ci diine. mu am nag lu ñu bëggoon a leeral tuuti, ndax ñu bari dañuy wax ni sëti Sëriñ Tuubaa yu bari Kokki lañu sëtoo ca muy lu wér, waaye Sëriñ Tuubaa ci boppam moo njëkk sëtoo Kokki ñëpp, moo leen njëkk sëtoo Kokki. daa am lu yàlla di dogal ci nit muy ñu gën a xam, maanaam gën a siiw. Maam Maxtaar Ndumbe kenn moom, waaye Samba Ayib taawam bu jigéen mooy Mariama Jóob. Mariama Jóob moom moo jur Anta Sala, mu jur Fatimatu, mu jur Abal Dikka Kamara, mu jur daanu maam Sànqi, mu jur maam Astawaalo, mu jur Soxna Jaara. kon Soxna Jaara Sëriñ Tuubaa moo njëkk a sëtoo ci Kokki. am na téere bu Sëriñ Abdou Karim Jóob bind tudde ko Tuhfatul Ahbab, yaakaar naa Tuhfatul Ahbab la tudd, andi na ko ci leeral yu am solo. Maam Maxtaar Ndumbe nag nga xam ne kenn daa mënut a wax ci ak bopp tuddoo ko, daara ja moo barkeloon lool te rëy. te Sëriñ Xuja Kumba mii ñuy wax nii ba mu fa nekkee da doon jël ñi mbokkal ndey ak baay di ko may di ko jox ay xaritam, ndax bi mu nekkee ci daara ji daa jël Yàlla Xuja Kumba jox ko saa xewar Fànn mu ànd ak moom sañ ab dëkk mu Cilmaxa Mbaakol. mu jël Anta Seck Xuja Kumba may ko Sëriñ ngi Yoro Fall mu sañc ngi Fall. mu jël Maam Jaañ Xuja Kumba may ko Sëriñ Jibril Lay mu ànd ak moom sañc ab dëkk mu ngi fii ci wetu Louga ñu naan ko Afe Lay Jibril Lay. Sëriñ Jibril Lay moomu moom meññi Samba Lay Maam Jaañ. Samba Lay Maam Jaañ mooy maami Alaaji Ibra Sekk benn ñëpp xam nañ ko, ay sëtam fii ci dëkk ak doomam. mu daal di jël Daara Xuja Kumba yóbbu Kër Makala maam fa Musa Daara jur Xaalima Jaxate Kala mu jur Sëñ Bay Jaxate. noonu la doon def ni nga xamante ni noonu la bokkaloon daara ji di leen jox ay doomam. waaye Samba Ayib mi ma leen wax nga xamante ni mooy taawub Balla Maram mi nga xam ne mooy taawu Samba Ayib, ndax Mariama Jóob mi maami Sëñ Tuubaa mooy taawam bu jigéen, waaye Balla Maram mooy taawam bu góor. Balla Maram nag mooy maami Sëriñ Moustapha Mbacke Xasaayid, ndax Balla Maram soxna Momi Gueye Faati Dia Mati Kura Faati Kodde Mayi Batoor Balla Maram Faati Diop Balla Maram. waaye nag Maam Maxtaar Ndumbe nga xamante ni cuuruur nga xam ne cuuruur lu barkeel la, cuuruur sekk ndax liñ tubaab bi tudde l'empire di Ghana bi nga xamante ni kii di Joosi Sekk ñëw na Sénégal indi sekk njëkk san sekk Sénégal jur alwal sekk mu jur bandañ sekk gii nga xam ne moo nekk ci wetu Louga. ñu ñëw ba meññ cuuruur sekk, cuuruur googee fa la ñuy jógee muy Farimata Sekk, Anta Sekk, Gay Sekk, Kumba Sekk ak Ndumbe Sekk di juróomi jigéen ñi bokk ndey ak baay. Samba Ayib jël kenn ka am ci Maam Maxtaar Ndumbe ak Madu Ndumbe, Maam Maharam denc kenn ka am ci Ahmadu Farimata ak Ceerno Farimata. Maam Maxtaar Ndumbe denc Ndumbe Sekk am ci Farimata Sekk am ci Ahmadu Farimata ak Ceerno Farimata. Ahmadu Farimata moomee nag moo jur Mati Mbàkke mu jur Usmaan mu jur Alaaji Malik. foofu tamit bëggoon naa ci ak leeral ndax ñu bari dañ naan Sëñ Tuubaa Alaaji Malik doom bàjjen ak doom di jàlle. Sëñ Tuubaa waajur la ci Alaaji Malik. Sëñ Tuubaa ñaar rek a dox diggante ak Maam Maharam, ci Alaaji Malik ñett dox nañ diggante ak Maam Maharam. Usmaan Alaaji Malik Usmaan Mati Mbàkke Ahmadu Farimata Maam Maharam te Sëñ Tuubaa moom la naa Maam Mor Anta Sali Maam Balla Aysa Maam Maharam. waaye boo dee xool loolu lañ njëkk bokk googu lu ñëpp di wax, waaye liñ njëkk naa ko indi ci waxtaani seen ñaari maam ya bokkante ndey ak baay muy Njaay Demba Seneba Gay
ak Mbërgu Demba Sénéba Gaye ak Njuga Demba Sénéba Gaye. kon noonu lañu bokk. maam Maxtaar Ndumbe nag delluwaat cuuru Seck jël ca jigéen ñi ñoo Xuja Seck am ci Modou Faa Xuja Masamba Faa Xuja ak Balla Faa Xuja ak Ngura Faa Xuja. Modou Faa Xuja moomu nag moo jël jigéen ji ñuy wax Issa Dieye am sëñ kokki njëg Issa Dieye sëñ kokki nag moo yaatal tubarkal sëñ kokki moo denc Absa Law ba Mbàkke mi ma leen wax. waaye nag Absa Law ba Mbàkke moomu mii maam Thierno ginnaaw sëñ kokki njëg Issa Dieye dañ ko jox ku ñuy wax mutt fa ngir ñu ko xamul mooy maami sëñ Abdou Karim Touré. mutt fa moo taawloo Moodu Matar xaritaal mu jur sëriñ Abdou Karim Touré. mutt fa moo caadloo Mor Penda Touré mu jur Alaaji Cheikh Touré bu ngeen ngi neew. mutt fa moomee nag denc na Absa Law ba Mbàkke mi am ci Ibra Absa Touré moo jur Omar Touré ak njabootam ñu ngi fii Daaru Musi du dégg li may wax. kon xam naa mbokk yi ñu jéglu bu baax ci kàddu yi ak bokk dafa xam na xaree waxtaane lool ndax daanaka da ngay topp nit ba sarale ca réew mi yëpp ñoo bokk ci ak bokk li ci neex mooy ngay wax ñu ñëpp xam maanaam di tudd ñu ñëpp xam bu ñu doon waxtaan Sénégal mën nañ ci waxtaan waaye soo gisee ñu def li dañoo bëgg fu ñu daanee la suñu kàddu rek ñu xam ki ngi di wax. waaye boo dee xool maami Serigne Touba maami Alaaji Malick maami maam Thierno maami Cheikh Ibra ñoo toppante bokk ndey ak baay ñi kenn leen meññ waaw maam Thierno rek li mu bokk ak Serigne Touba moom daa bari seen ñetti maam bokk nañ baay seen ñaari maam bokk nañ benn baay seen ñaari maam bokk ndey ak baay ñu soog a bokk Maam Mor Anta Sali loolu maam Thierno bokk Serigne Touba. Marema Balla ak Maxtaar Ndumbe ñoo bokk Samba Ayib Xabsa Mbàkke ak maam Astawaalo ñoo bokk Ahmadu Soxna Buso. Njuga Demba Sénéba Gaye ak Binta Sey ñoo bokk ndey ak baay ñu soog a bokk Maam Mor Anta Sali kon mbokk yi ñu ngi jégalu ci kàddu gi loolu lañ doon jéem a leeral ci ak bokk xam naa di ñaan lépp luñ fi waxtaan yàlla na ci dëppoo ni ko mbokk yi bëggee woon waaye daal ak bokk lu am solo la. bàyyi sëñ Njaay Gédé bàyyi sëñ Mbay Njaay mu bàyyi sëñ Njaay Gédé day wax ni mën ngaa gën say bokk waaye mënoo génn say bokk daal ni mën ngaa ëppale say bokk waaye mënoo ëpp say bokk daal ni ma sëñ Tuubaa am na ay bokk waaye daa gën ay bokkam sëñ Tuubaa daa gën ay bokkam gën na ay bokkam nag waaye génnul ay bokkam. surtout sëñ Abdou Karim Touré bu ma doy nett na ma démb nee na sëñ Abdou Karim Touré ndax sëñ Abdou Karim Touré Marème Der mi ko jur ak say soxna bu sa maamam ak Ahmadu soxna bu sa ñoo bokk ndey ak baay daa ñëw nuyu sëñ Tuubaa ni ko luñ bokk nee na sëñ Abdou Karim Touré ni ko yow bokkoo kenn mu ne ko saahi si laa la laaj mu ne ko suñ ñaari maam toppante bokk ndey ak baay kon ak bokk lu am solo la. ma am nag baat bu ma naqari lool te ci lay xeex mooy bu mag ñi jeexee mbokk yi jeex loolu ndaw yi ñun war nañ koo daw su mag ñi jeexee mbokk gi jeex su mag ñi jeexee mbokk gi jeex ndax ndaw yi amatuñ temps doxi mbokk amatuñ daal góor gu baax bu ñuy wax bàyyi mu njaay mul da daan wax ni ak bokk moom ñett a koy doxal ñett yi koy doxal yépp benn saxu ci kawar muy aw làmmeñ akub loxo akub tànk waaye léegi kenn seetatul kenn te loolu ak bokk dañu lu ñuy dox la ak lu ñuy wax cay lu jara bëgg la lu jara sopp la lu jara tëye la ndax yàllaa ko dogal xam naa sëñ Axma maa ngi jéglu bu baax ci waxtaan wi waaye bëggoon nañ neneen lu gën a leeral li ak bokk moo naqaree waxtaane ñi ngi ziyaare ñëpp di ñaanal ñëpp jàmm di leen ñaanal lii ngeen def yàlla ngeen ko def ay at yu baree bari wax dëgg yàlla ñëpp rafetlu nañ ko ñi ngi sant ñi ñu àndaloon bi ñuy ñëw ak ñi ñu fekk ñëpp di ñaanal sëriñ Cheikh Khady di siyaare sama waa ji sama xarit bi sëriñ Basiru Mbàkke Abdou Khoudous yàlla suñu borom yàggal loolu tawéral ko ak mboolem waa Daaru Muxti gépp di sant ñëpp di gërëm ñëpp wasalaamu aleykum wa rahmatullahi taala wa barakaatu. jërëjëf sëriñ Maxtaar Mbuub ci waxtaan wu am solo yi nga xam ne moom nga ñu baaxee tey te mu aju ci ni nga xam ne noonu la Sénégal bokkee te nga indi ko ci anam goo xamante ne anam gu leer la anam la goo xamante ne képp koo xamante ne am ngay mbokk yoo xamante ne xamoo leen woon incha allah boo ci sukkandikoo mën ngaa xam ñi nga xamante ne noonu nga bokkee ak ñi ne ñu des kon ci turu muassasatul Wafa bi xuququl iman dañ lay sant cant goo xamante ne am na fu mu tàmbalee waaye amul fu mu yem waxtaan wi nag am bu mu am solo dafay tax dañuy jox kaddu gi sëriñ Saalihu Mbàkke moom sëriñ Modou Faty Khary
su ko defee moom tamit day indi ab taxaw seetlu ci lii nga xamante ne moom la Serigne Makhtar bu doon waxtaanee. xam naa ne rek bala ñu koy jox kàddu gi ndax laaj yi aju ci thème bi xaw naa bari ñu njëkkanteeg waxtu wi rek ñu fàttali mbooloo mi ne incha allah suba ci alxames ji Serigne Mouhamadou Mourtada Sylla la ñuy fas yéene dalal mu fas yéene waxtaanee dundu yonente bi alayhi salaatu wasalaam ci Jazbul Quluub ni ko Serigne Touba andee Jazbul Quluub. bu dee ci ajuma ji incha allah docteur Adama Aw moom la ñuy fas yéene dalal mu fas yéene waxtaanee xuquuqul xayawaanaat maanaam àq yi nga xamante ne moom la bàyyi may am ak njariñu bàyyi ma ak lépp lu aju ci loolu incha allah moom la docteur Aw fas yéene waxtaanee. bu dee ci gaaw bi Serigne Abdoulahi Jaxate moom lañ fas yéene dalal muy waxtaanee ak tanmiyatul iqtisaadiya as-sa'ida maanaam croissance économique ci wàllu maanaam ni économie ci wàllu économie ak nu muy yokkoo ci loolu incha allah la sëñ Abdoulahi Jaxate fas yéene waxtaane. bu dee ci dibéer ji Mouhamad si ñu gën koo xam ci Tunkara nekk ci 2S incha allah moom lañu fas yéene dalal fii ci àllarba ji mu fas yéene waxtaane az-Sénégal ilal amam maanaam Sénégal ca kanam moom la fas yéene waxtaane. bu dee altine ji Serigne Sam Mbacké moom la ñuy dalal muy waxtaane fanniyaatu idaaratil waxt maanaam naka la ñuy saytoo suñu waxtu ba du sànku incha allah loolu la Serigne Sam Mbacké fas yéene waxtaane. kon dañuy jox kàddu gi rek incha allah Serigne Salihu Mbacké moom Serigne Modou Faty Khary su ko defee mu indi ab taxaw seetlu ci lii nga xamante ne moom la Serigne Mokhtar. bismillahir rahmanir rahim alhamdulillahi rabbil alamin wassalatu wassalamu ala asrafil anbiya'i wal mursalin sayyidina wa mawlana muhammadin al-amin wa ala alihi wa sahbihi wa khadimihi wa man tabi'ahum bi ihsan ila yawmiddin. Assalaamu alaykum wa rahmatullahi wa barakaatu. mbokki jullit yi mbokki taalibe yi ñu ngi leen di nuyu di leen siyaare jiital ci nuyoo bi Sëriñ Sidi Muxtaar Mbàkke suñu borom may wér yàggal ko fi ñu ci teeg Sëriñ Seex Xaddi Mbàkke ñoom suñu borom may ko wér yàggal ko fi te àggal ay yéenam ak ay liggéeyam di sant mbokk yépp leen siyaare ci koor gi di sant muassasatul Wafa ci lu rafet li nga xamee ni ñu ngi koy taxawal te ñu yàgg koo taxawal te ma yàgg leen a topp ci waxtu yu bare am ci ñoom ak cofeel lool yàgg leen a topp yoo xam ne yàgg na ma teewe ci barab bi sax waaye maa ngi fi doog jël kàddu xam na sagob lislaam lañ sagob yoonu murid lañ te Serigne Touba lii rek ci la nekkoon mag ñi ko toppoon tamit ci lañ nekkoon loolu li firnde bi borom dëkk bii di maam Cerno doy nañ sëkk ne xam-xam ak topp yàlla rek ko ñoroon te ñoom nag ñi ngi dox ci tànki maam yooyu ak tànki baay yooyu ci lañ nekk sagob lislaam leen lool ndax di ñoo ko njëkk tàmbali képp koo ko def rek ci ñoom la ko roye te yaatal ko yaatal goo xam ne nit ku ne boo nekk boo mënee rek ñu woo da nga ñëw loolu nag lu am solo la loo xam ne ñépp war nañ leen ci ndokkeel te man maa ngi ci seen biir di ñaan suñu borom dafa leen tawfeex barkeel seenu liggéey barakallahu fi a'malikum di sant Maxtaar bu baax ci wax ju am solo ji nga xam ne wax na ko ci mbirum mbokk te ñoom ñi dañuy ñu am solo ñoo xam ne ci xeet bi ñu nekk maanaam mënuñu cee ñàkk ndax dañuy xamal nit boppam di xamal nit askan wi mbokk métier mii ñu nekk métier mu noble la boo xam ne ni nga xamee ne boo amee ministère daa nga am ab maçon sa kër soxla ko noonu ñuy soxlaa ñooñu noonu lañ leen soxla ñoom ñii ndax mënuñoo ñàkk ndax dañuy xamal nit ki boppam dañ fekk nit koo xam ne sax ñaar ñoo xam ne sax xamante wuñu woon ci ay mbokk ñu fexe bañ xamante
loolu nag lu am solo loo xam ne mënta ñàkk. kon Muxtaar ñu ngi lay sant bu baax. ak mbokk nag daan kilifa goo xam ne dafa waxoon ne bokk ak nit te xamoo la ngeen bokk dafa metti lool. bokk ak nit ba noppi te xamoo la ngeen bokk dafa metti lool. koo bokkal te xam la ngeen bokk da nga koy jàpp te doo ko jàppant. nit du xam lam bokk nit ba noppi di ko cof baa ngay woy fa su mbokk. kon lañu war a njëkk a xam moom mooy ak mbokk jëfi lislaam la te ay mbokk kenn du ko tànnal sa bopp yàlla moo koy tànnal kenn ku ne yàlla moo lay tànnal say bokk am lu mu la ca sant loo war a def ak loo war a moytu. ak mbokk nag lislaam da ko yitteel lool te saxal ko. mu sooboon suñu boroom doomu aadama yépp mu sàkkundoo leen benn yoon ñoom ñépp ñu wàccandoo benn yoon. du jar ñuy jaari ci ndey ba ay baay, du jar ñuy nit ku ne di am ay wajur baa nga am ay maam. ndax loolu misaal bi mooy malaaka yi ñooñu ëpp fuuf te amuñu ndey amuñu baay. loolu coobare suñu borom la joo xam ne moo ko jëf ci ñoom. mbokk nag nit ku ne la nga bokk ak nit façon mbokk yu bare bare la. ndax mbokk da nga bokk ak nit ci aadama, bokk ak nit ci askan, bokk ak nit ci réew mi nekk, bokk ak nit ndey ba baay. mbokk yi façon mbokk yi bare bare la. ñaar ñoo xam ne sax dañu bokk di jàng ay mbokk lañ. ñaar ñu bokk liggéeyukaay ay mbokk lañ. te façon mbokk yooyu yëpp benn bu ci ne lislaam am na lu mu la ci sant ci rafetal. nit sax bu fekkoon danga am ab junni ñu boole leen ko may leen ko maanaam sant na maanaam junni boobu ngeen séddoo ko ci rafetal. kon nag mbokk daa mbokk yoo xam ne mbokk moo xam ne da nga bokk ak moom ci diine te deen bokk deret, ak mbokk moo xam ne deen bokk deret te deen bokk diine, ak mbokk moo xam ne deen bokk deret bokk diine, ak mbokk moo xam ne nag deen bokk rek am réew. loolu tax lislaam fonk ak mbokk lool. moo tax ngeen gis suñu boroom saa yu dee tudd lu jëm ci xàq jum teg ci loosu doomu aadama yi boppam lay jiital. ndax moom moo ëpp xàq ñépp te moom moo sàkk ñépp te lépp lu am xàq moo la seet ci xàqam joojee te moom jamono ju ne boppam lay jiital. Sayyidna Muhammad alayhi salaatu wasalaam mas naa wax ne xam ngeen lan mooy xàq yi nga xam ne moom lañ jaam bi ameel yàlla. ñu ne ko déedéet. mu ne mooy mu jaamu ko te bañ ko bokkaale kenn. daan na xam ngeen jan àq moom la jaam bi ameel yàlla moom la yàlla ameel jaam bi. ñu ne ko déedéet. mu ne mooy mu tabbal ko àjjana. comme àq ji jiitu mooy àq maanaam jaamu yàlla te bañ ko bokkaale dara. ni mu ko waxee ci alquran wa'budullaha wa la tushriku bihi shay'an. jaamu leen ma te bu leen ma bokkaale dara. bil waalidayni ihsaanan rabatal jëmi sa ñaari mbokk jëmi sa ñaari waajur ba bisul qurba ak ci say jegeñaale. suñ boroom waxaat ci alquran wattaqullaaha llazii tasaaluuna bihi wal arham. na ngeen ragal yàlla ragal ak mbokk. ndax xam na loolu ñaari yëpp dañ koy laaj. dañuy ragal yàlla dañ koy laaj ak mbokk tim dañ koy laaj wala géew. suñ borom waxaat na faneen tim wala seen yasiloon ma amara Allah bi ay yusala wa yaxsana rabbuhum. ñi nga xamee ne dama leen déggooloon ñu ngi koy def ci jokk ak mbokk ragal seen borom ñooñu ëllëg àjjana mooy seen kër. yonent bi sallallahu alayhi wa sallam am na ko ma sa ñëw ci moom wax ko na ko dama bëgg nga digal ma jëf joo xam ne bu ma ko defee tar dem àjjana. yonent bi na ko ta'budullaha wa la tushriku bi shay'a wa tuqimi salata wa tutu zakata wa tusil rahim. maanaam jaamul yàlla boo ko bokkaalee kenn te nga julli juróom tey natt asaka tey jokk mbokk. mel ne
julli juróom niñ koy defe ak di natt asaka noonu ñu ko fonke noonu lañu war a fonk jokk mbokk nag mbokk yi jamono ji xaw naa jafe lool ndax ñun bu njëkk suñu maam yi ay fas ak ay mbaam ci leen daan dox ay mbokk ak ay leetar te ñun jamono ji jumtuwaay ci la gën a yombe te dox mbokk ci la gën a jafe xam ne fi nii daanaka sa mbokk mu mën a doon mën nga woo seeti juróomi minute fukki minute ak juróom ndax yor nga oto bu gaaw mën ngaa jokkoo ak moom ci téléphone tam waaye mel na daal jokk mbokk fi nii jamono ji néew na lool mbokk sax boo fa demee da ko seeti bu yàggee da ngay toog ndax moom am na ci mbokk yoo xam boo demee dañuy yëkkat daal di la jox am mbokk yoo xam ne ñoom ne jàpp ne yow rek yaa war a ñëw te mbokk ñaar a koy dox am ñoo xam ne nit bu tukkoon bu ñëwee dañuy dem kii daa jàpp na daa war a jox sëri ca kii tamit jàpp na moom te dañ koo war a jox te fi na loolu lépp tamit waruta am la war am mooy mbokk da ngay dem seeti ko ngir yàlla rek waaye mel na daal jamono ji moom néew na lool te jumtuwaay ci la gën a yomb yonent bi sallallahu alayhi wa sallam wax na na ci hadiisu qudsi ne ana allah wa ana arrahman xalaqtu rahima mu ne maay allah maay arrahman maa bind mbokk wa shaqaqtu laha min ismi ma xar ko ci sama tur yi nga xamee ne mooy arrahman arrahma ñu ngi ko jëlee ci arrahman fa man wasalaha wasaltuhu man qata'aha batatuhu képp koo xam ne jokk na la ma jokk la képp koo xam ne dog na la ma dog la lépp loo xam ne nag yàlla daan boo ko dogee ma dog la ñun ñi ñëpp yàlla lañ bëgg yàlla lañuy xent yàlla lañ bëgg mu jubluñu waaye loo xam ne yàlla danaan ku ko jokk ma jokk la ku ko dog ma dog la ku loolu yaakaar naa mat naa moytu bu baax yonent bi tam am na fu mu waxoon ci wax ne nañ moytu bàkkaar yi mag yi ak tim maanaam ana min akbar kabair an yal'ana rajulu waladihi qila ya rasulullah am na ku ñëwoon maanaam ku mu waxoon nañ moytu bàkkaar yi mag yi moom yonent bi bàkkaar yi mag yi nee na bokk na ci maanaam nit di rëbbu ñaar waajuram di ŋàññ ñaar waajuram ñu laaj ko na ko yonent bi sallallahu alayhi wa sallam nit mën a rëbbee ñaari waajuram mu ne yal'anu rajulu waladihi xaala yasubu rajulu aba rajuli fa yasubu abaahu wa yasubu ummuhu mooy nit bu fekkee dafa saaga sa baay nga saaga ko yow saaga ko baay delloo ko ndey nee na kooku mel na ne da nga ŋàññi sa waajur te loolu ci moom la Alxuraan di wax naan wala tasubbu llaziina yad'uuna min duunillaahi fa yasubbu llaaha adwan bi ghayri ilm bu fekkee bu ngeen saagaa suñu yàlla yi rek ñun duñu saaga seen yàlla yi kon loolu tamit liñ ci jàngate mooy nit kenn du ko xeebal maamam kenn du ko xeebal baayam kenn du ko xeebal ay mbokkam te fi na loolu tamit lu bari la lool ndax nit léeg-léeg nga xeebal ko baayam ba maamam moom te mu fayu nga sikkal ko dara ci sa maam ba baayam mu fayu moom te loolu lépp mën naa jur ay jafe-jafe ci mbokk yi kenn ku ci ne rek nañ ko fonk ay mbokkam te fi na léeg-léeg ci rojo bii nga dégg koo xam ne naan man sama yaay rek laa fonk kooku boo ko ŋàññi la yaayam boo muy du baax bokk na ci tim yoon ti waxoon na ne tim képp koo xam ne bëgg nga wërsëgu sax ak fanu gudd deel jokk ak mbokk di indi fanu gudd day yokk wërsëg ñu ci nekk di benn xista boo xam ne benn waay boo xam ne ab buur boo xam dafa ab dag boo xam ne dag bi da koo bëggoon a rey te buur bi bëgg koo rey fii mu nekk waaye mu jox ko fas yebal ko ci beneen góor boo xam ne buur bee ko far na ko demal ma yónni la ci daa doo góor boobu ne ko bu ñëwee rek rey ko bu ko déglu mel ne buur bi tey fekkoon Mbàkke Bawol la nekk góor bi mu samp mu nekk Thiès mu jox ko fas na ko demal ca moom kooku nag bi mu ñëwee ba tollu Bambey daal fay romb am mbokkam moo xam ne gëj na koo gis mu daal fay wàcc daal fay yendu na de mbokk moom daal da koo gëj gis sa koy nemmeeku léegi daal di yeewu fas bi foofu nekk ci biir
fas wa daal di rëcc bi mu rëccee xam nga fas wa bu rëccee day ñibbisi fi mu dëkkoon bi mu ñëwee buur bi daal di gis fas wi daal ne doom rey nañ ko bu yàgg léegi moom ker gi seddee mu daal di war fas wi daal di dem ca góornóor bi mu santoon mu reykee di ko sant moom bi mu egsee rek dañ ko daal di rey taxawuñ sax dañu xooluñu ko sax dañoo jekk-jekk rek daa dagg bopp bi. am na keneen ku ñuy nett li tam ne daa am nit ku baax koo xam ne dafa amoon kës am ko gisoon koo xam ne di ko tegee ab diggam di ko dee faatu bariwut nit ku baax kooku ñëw gis ko daal di dem ba mu demee ba mu yàgg mu ñëwaat defoon na bu ñëwaatee du ko fekk mu ñëwaat daal koy fekk daan na ko waaye moom man jàpp naa du ma la fekk ndax damaa xooloon sëb dig li ci des bariwut diggante bi loo fi def mën na ko demoon naa ci sama mbokk nangam ba am fa ñaari fan gànne ko fa ñaari fan dikkaat mën na ko kon jokk mbokk googu moo yokk sa dig mbokk googu nga dox moo yokk sa dig Sëriñ Tuubaa radiyallahu anhu wax nañ ne ko fonkoon ak mbokk la daana ko wax daana ko dox te am na ku ma wóolu koo xam ne jële naa ci moom wax na ne sëriñ bi ay doomi bàjjen yi sax noonu la ko daan wax sama nijaay sama bàjjen sama maam yooyu noonu la ko daan wax sax nee nañ te du ko fonkoon lool am na ko ñuy wax sëriñ Seex Maram sëriñ Seex bu sa Maram nee nañ sëriñ bi daana ko laaj ay sagari jaam di ko wax mu indil ko xam nga am na fu ñuy wax suñ bàkk bu sa naan ko yam na amati waxaadi sama doomi bàjjen di sama doomi nijaay lu mu ko doon bind waxaale ko ca loolu te sëriñ bi tim xam nga ne wootoon bu rëy bii foog fàttiwu ci ay mbokkam kii na leen ci fàttiwu leen ci ay ñaanam tim maanaam ñëpp lay ñaanal waaye ay mbokkam tim fàttiwu leen a ñaanal ba wax na ne wàccal jami ixwati wa nasabi fi rahmatin yawma istidaadi nasabi maanaam bis bu tar boobu buñ ci àggee yàlla nga defal sama mbokk yi ak sama askan defal leen yarmande sëriñ bi tim nee nañ wax na ne ñett ngi nii yoo xam ne mbokk mat nay def daan na mbokk mën naa gën ay mbokk waaye mën leen a génn mbokk mën naa ëppale ay mbokkam waaye mën leen ëpp mbokk mën naa raw ay mbokkam waaw mbokk mën naa raw ay mbokkam waaye bu àndutoon ñoom aw doxinam du rafet nee nañ sëñ mat Lamine Gueye jëmooy daana wax ne mbokk dox ak wax la boo soree ku sori gën a koy tudd ku jege gën a koy dox daane mbokk ñett a koy saxal mooy ki ko xam na koy wax ki gën a woyof na koy dox ki yàlla jox wërsëg ni dimbalee daane te ñett day yàq mbokk muy maa ëpple maa fi raw maa fi mag ndax bu fekkee yow da ngaa mag toog rek jàpp ne moom kenn war laa seetsi te waroo seetsi kenn te ñëpp la war a seetsi boo defee noonu ki am alal def noonu ki xam def noonu kon mbokk googu du dund te ñoom ñett ñi de moo ne buñ booloo luñ bëgg a taxawal mën nañ ko taxawal. am na xisa bu ñuy nettali ci góor goo xam ne dafa amoon doomam ju jàngi woon alxuraan ba ñëw jàng xam-xam ba ñëw mu ne ko nag des na liggéey bi des na ndax li nga jàng ci alxuraan ak li nga jàng ci xam-xam da nga ko jàng ni ñu toll ci àddina ci jaxasoo àddina ak xam-xam àddina doo ko toog mu ne ko nu may def mu ne ko da nga wut ab yóbbal génn dem boo demee lépp loo gis boo ñëwee nga laaj ma ko mu daal defar ab yóbbal daal di wàcc bàyyam daal ko ñaanal waat dem bi mu génnee li mu njëkk a gis mooy jaan joo xam ne dafa génn ci pax ba mu génnee ci pax mi duggaatut waaye mu toog fa ba ngoon ba jaan di ñëwaat ñëw bëgg a dugg ci pax mi mënut dugg mu jaaxal ko loolu mu daal di bind lool daal di jàll ba mu jàllee nes tuut ma gisaat picc moo xam ne boo toongee ci garab gi mu naat boo demee ci garab gi mu bekkoor loolu tamit jaaxal ko loolu mu daal di bind lool picc ma dem bi caa mu gis ndox mu tuuti bëgg caa dox bëgg caa xuus
lisaanu xaal am na ko wax ci kaw na ko boo ci xuusee jàll mu daal di xuus mu daal doxaat tuut daal di gisaat ndox moo xam ne mais mu weesu ma ko mu na caa xuus am na ko wax na ko boo ci xuusee lab mu daal doxaat tuut daal di gis ak lëg mu koy dàq di ko dàq ba yóbbalam di bëgg a jeex mënu koo jot mu daal koy bàyyi daal di bind yooyu yëpp daal di ñëw ci baayam daal ko koy wax na ko daal di jaaxal na ma lool mu ne ko lii lu yomba la jaan ja nga gisoon mooy wax bu xasee génn ci làmmiñ jeex na du mën a duggaat mu ne ko waaw li ma gën a jaaxal nag mooy itam picc mi nga xamee ne maanaam daa toogoon ci garab gii bu toogee fii mu naat ba demee fee bekkoor mu ne ko loolu mooy góoru ñaari soxna bu ñëwee fi mu aay rek mooy naat mooy baax mu ne ko ndox su tur see ma gisoon nag mu daan na ko mooy tama lab ci tama xuus jàll mu ne ko loolu ay mbokk yi àndut mu ne ko ndox mi ma gisaatoon nag te mu ëpp maanaam te muy ëpp ko te mënuma cee jàll mu ne ko loolu mooy mbokk yu ànd kon mbokk yu ànd am na solo lool mu ne ko nag li ma gën a yéem nag moom mooy lëg gi mu ne ko lëg gi moom mooy àddina kenn du ko def mu ne koo jàpp ba tax na daanañu wax ne mag ñi daanañu wax àddina kenn du ko bëgg dañ koy xam kenn du ko yem te dañuy làngoog moom rek waaye kenn du ko bëgg kon ëppoon na loolu waaye sama waxtu wi daa xat ñu sant bu baax di dellu di santaat baax di xam ne kàddu yi dama xaw a bett te ma xaw a ragal wax làmmiñ lool waaye fii day sama kër goo xam ne mënu ma fee ñàkk ndax bu ma ko mënoon bis bu set damay ñëw teew yàlla xam na lu moo ko mënoon ñooy cofeel gu ma leen ëmbal ak liggéey bi nga xamee ne ñu ngi koy liggéey dama xam ko dama xam ne sax nit ñi ëmpale nañ ko des nañ koo xam bu ma ko mënoon ngoon bu jot damay ñëw teew si waaye nag nañ ma may teew rek maa ngi dellu di sant di gërëm bu baax di sant suñu xaadim mi mandal suñu Cheikh Balla Diop sant Maxtaar bu baax waaleykum salaam wa jërëjëf sëriñ Saliou Mbacké moom sëriñ Modou Fati Khari ci taxaw seetlu bu am solo bii nga xamante ne def nga ko ci li sëriñ doon waxtaane xam naa ne ñu dellu rek di feddali cant gi ndax ni mu ko waxee yéeneem ci liggéey bi ak béréb bi umpaleetuñ ko ndax at mu nekk dana tànn ay bis yoo xamante ne dana ci am ak féex ñëw bokk ak ñun jotaay bii nii kon insha allah ñu ngi ñaan suñu borom subhanahu wa ta'ala mu fayal ñu ko fayal ñu mbokk yi nga xamante ne yépp am nañ yéene ci